KFM lañ bëgg namuñ dara bagun dara c'est tout Sénégal KFM lañ bëgg wow wow KFM bes mu nekk ñu sétan KFM sa dula biay borom jarola wow wow ay dara bi ay derinu cheikh sadou le bi ay baram jaro le oho Mami Sherry, yeah.
Come on.
ne su gajun jambar sen mam mañu lay sun gayde su gajun jambar sen mam ay dara lelen ay dara bi ay dari ay dari lelen tabalay بزو جلبت الإمن يا رسول والدي سبت رسول الله اسمه عبد المناف ابن عبد المطلب إلى عدنان كي ينتي الله محمد مو إمامم كي نين ووتل تيجي كي نفسين وقتان تيجي أليو إمامم فاطمة بنت زهرة إمامم بزاف جول باتول ابن عم رسول والد سبت رسول الله ويعي درا ويعي درا بيعي درين بزاف جول باتول ابن عم رسول والد سبت رسول الله صلى الله عليه وسلم يا منكرا نسبتنا الى الرسول لتفقي وافقي ولا تكن جوال لقبر الموي فاننا ابناء فاطمه البتول والخال شاهد احوال من الودول لقبر الموي ليرجي داوتي مام سيدنا محمد موي داوتي مام نور نبوتنا علينا لا يزال بأي دليل فاطمة إمامم علي إمامم صلى الله عليه وسلم نور نبوتا علينا لا يزال توارثت له الفول عن فول شامد المعلوم سمام xam nga waxtane ko dina jafé xam nga tax la cheikh na neena ya man yaqisuna bi miqyasil bashar takhasar neena yow mi gim dima xam gatt ndikul teyal ya man yaqisuna bi miqyasil bashar takhasar fa innal amra anka mustatar لأننا غيب في غيب كالخدر فلا يرانا إلى خالق البشر بأي درين بأي درين بأي درين أي درين جوكو يا كنا بإمام وحلو شاهد الله ويلو ويلو mangi beggon sax ñu ma rek tambali ñu ma tambali waye dama beggon ben 1 minute ndax pap li ñu ñak digënte daw ak ren ci kër doomu yunus allah muhammad sallallahu alaihi wasallam ci kër cheikh na cheikh sab liko dalé ci sang yi sherif yi wacc ba ci kër cheikh na yi cheikh yi sen khalifa yi wacc ba ci talibé yi li ñu ci ñak digënté ñaari at yi dafa bari wa kër yunus allah muhammad sallallahu alaihi wasallam wallahi deug na ma bëggoon rek ndax bu wër wi mësa na téru sama xel day dem ci cheikh ousmane diop mi nga xamné mo wutu sa baye cheikh ousmane diaj wutu ko wutin wu rafet di daw suba ngon guddé ak bëcëk bu wër wi mësa na téru fu ma nekk man daf may wo cheikh modou ñëwal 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 ndax lat ñi ngi wajal ñi bi jall wallahi cheikh ousmane diaj joxé alalam joxe katanam
joxe dolem ba mu jeex ci keur cheikh na cheikh sall bu mu dede xeer djel cheikh ousmane diop tek ko momit muy def nonu ba dem ñu djel cheikh dursar yalla nako fi yalla baye dama beggon pap yalla fi yagalon ñu def ben 1 minute bo xamne dañ koy def fatiha salatu ala nabi ñetti khul wallahu ahad serif tej ñu ñaanal suñu sang yoy yalla na len yalla xara aljana ñaanal cheikh yi ñaanal talibe yi soko dug ci waxtan bo mako mene may inshallah bisobe donc lolu ñu ngi ñaan ñepp def ko inshallah ci ni ngi ko waxe cheikh modou ñu jaglel ko suñu sang yoy nga xamé ni ño fi bayé ko donc ñaan gi man nañu ko def cheikh yak nga suñu programme li émission télé la yalla baax na bismillah allahumma amin ma sha Allah la ta ñu tambali waxtan bi ak cherif oustaz papa an oustaz mout fall oustaz hassan el ajman mbay garmi la ta ñu jox kaddu gi cherif ma bëggoon cheikh tierno nuyo ak sénégalais yi ndax momit dafa am teer ci ëtt bi wallahi am teer itam ci yoon wi waye yalla jaglel ko groupe futur media kon defena yoon la lu jitu ñuy tambali mu jël nuyo bi tassaré ko ci adina pa tier ñu lay nuyu di la ziar jeri jëf elage cheikh pap diallo bay cheikh ma ngi lay delo nuyo bi ni nga man ak ni ngay doxale ciune manuko yalla denk la mbir ni la sedelel nga man sedele ba ken du mer ba kumu mana don ci ku ne ku fi tok ak ni ci biti di la setan meuna seddu ci cieur yi te ñi seen mama tax yalla faram facce cieur yi bi yalla wete mom kot seen mam rek le yoni yoniul kanen mom rek la weteliko mamam cheikhna cheikh sad bu nak ni ba yalla na me faram facce cieur ya mom la ubbe bop wazilatul maqasidi innal murad min ijadul khalq ba yalla na me faram facce cieur yi la sak sayidina muhammad sallallahu alaihi wasallam dag ci lera muy mom ñom ñi leru rasulullah plateau bout am tay a travers le monde entier té amul gan gi nga am sa plateau sang gan go sangu plateau bobu bab ma sukkandiku ci yow jox nuyo bi ñi fi tew ñepp nak damay and ak ñom nuy doomu rasulullah bi xamni digeentem ak mamam cheikhna cheikh saad bu khutbu khawz za zaman bi xamni khutbu zaman yi mo xol cheikh yi def khutbu zaman mo jël cheikh de tialaw jangul xamul mu fekk ci bir ten genn lo ko ten ba mu genn ten bi waron don bour bummi jeurine khagan mu genn rek lak arab ci lan la mu ni setti sama sang bi tongor bu mu deurmal mu taxaw ni ko ñu loxom ci banen tongor ba tol bu mu deurmal mu ni ni loxom mu fekke ko fofu da nañ fa ñom waye mu jubok wa rew mi lol kon suñu andé ñun ñepp nuyu ko jox ko cërëm bi mu mom ndax ulama yaangi ni tok alul kitab ñongi ni tok amul fu yalla ne jital len sen bop bay rasulullah sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam jital len sayidina muhammad jital len jabotu rasulullah sallallahu alaihi wasallam sen mam ni niñ len jital te sop len beug len farata la kon meun nañ sukkandiku tay ni tok nañu sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam cheikh abdoul aziz moy baye cheikh talib yo moy way juru baye digeentem ak cheikh na cheikh saad bu cheikh abdoul aziz la cheikh talib yo ngane kum dal ci cheikh na cheikh saad sori wul dem bay pap li nga def tay def lay waye bo amé pass pass bu tollu ni bëgg ko véhiculer mu dem ci sas la kon ñu ngi ni yusu ma jigen
ak limo andal lepp ak keur gi yeb ak gud fitir media yeb waye nuyu bi li tax ñu jittel ci ali bayt nabi dañu nangu ñun hmm bañ ne amana bi ñun dañu nangu hmm hmm tek ci xalu généraux yeb jittel ci nak cheikhna cheikhal ayya mu cheikh talib mu cheikhna cheikh saad خليفة جنرال دي خادر خليفة رسول الله في الأرض صلى الله عليه وسلم شيخ مودو مو بوخ نكو ليك سا باي با سا سوبي با سا خريط با خريط دي نييب دي شيخ سمان جان دونون ادي شيخنا شيخ سان خير تو با موي ديل دي دينك شيخ سمان ديوب بابا نييب نغي في واي موم لا شيخ سيداتي وول وول Cheikh Ousmane dem Cheikh Dou Sar ñang tok ñu wolu ko denku ko ñepp and ci ñu ñoba Cheikh Aya wax ko muni and na ci ñu ñaan mu yagg fi lool ak ñu amin waye buñ ñu xalim généraux yi ni ki difa adiyé ki difa adina yi fab rew mi mëno fi nuyu ki difa adina te ki yalla tek ci bop rew mi do ko ni assalamu alaykum boko deful yaangi weddi dogalu sunu borom jam dokoy nangu falul bopam manta fal bopam yalla ko fal niko ma la denk li elek ding ma rendre compte nga pap am toujours ni wax ko asan ak modou fal ñu ko nuy nuy soxnam nuy ko ku bax de nuy nak bu baxa bax telespectateur yi xamni ñu ngi tok and ak ñun waye buñu fatte nak ni njabotu sayidina muhammad sallallahu alaihi wasallam deugna pap talib qadir yeb xam nga qadir moy umu tariqa moy ndey tariqa yi motax do len gis ñu xaste duñu xolo kenn duñu ngañ kenn ndax nak ñom ñoy sayidina muhammad sallallahu alaihi wasallam cheikh abdou qadir jeydani moy mam cheikh ahmed tidiane sabas sokul bi ci ndey kon buñu delu ci nak pap tok ci rew mi yalla baxé rew mi limu ko baxé mag ñi fi am amul fenn mag ñi am fi amul fenn way lu mag nga baxul ndaw ñang ko bax deug la diiné fi bo ñoy matul ngay laccé bu laccé ñi li lañu wolalé amu fi fi la fi la branché ay antenne ma sha Allah ngeen bax yekuti lol lepp jeme ko fu kenn xamul nak ndax yalla tax tay ñu nama waxtane ko xamni kumpel kenn xamul xamul tax kenn xamul du tax kenn xamugo way jurem cheikh mohamed vaidou ma ami wa khair wa khair wa khair neena fuñ ma tudde bo waxe di ñet yoon ma gaddu sa gram est ce que mom lañ duppé aladji fallu mbacké sunu baye bu baax kon mam cheikh amadou bamba xamné limu def nek khalifa rasulullah fi ar wa sama nek imam rat kul wallu yalla positionné cheikh na cheikh sad bu ci jawu jeeg fep ci diwanam yep ni sadu abihi dom bi tax ñu taxé di way juram mo pap kon ku ko xam ken ken ku ko xam ken yu ki la meññ دون خليفه رسول الله في الارض والسماء دون امام راتب كل وليو يو ني ني ياي دوم جي تخ ني تخيل وي جورم تا كوكو لا ميغ مو باب كوكو خام كين كوم با سونو باروم لا تي باركيم ناك اك موم ني ني وقتان تاي ليپ لو خامون ني تي ريو مي بڬ نانيو كو تي ريو ني مان كو ام يالنا خو سونو بروم ديف تاي اللهم امين بحرمه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم اندي وو جايب بو ني تان علماء وي دنجو سي جيني دنجو سي جيني باز دار ماغي دار دون دار اي موم دار اي di dagitu cheikhna cheikh sa bu di dagitu rasulullah ga invité ko ñu andando deglu ko mu ngi mbay jerejeuf cheikh cheikh no ndjay ñun nak jabotam fi pa tier lañu koy wowe lata ñu jébal kaddu gi cherif
oustaz papa an bi cheikh tierno di wax dama ci deg batu khadr mom le rew mi yepi wax waye ma jangé ci yeen borom xam xam yi khadru ma japp ni amna lien entre khadr ak khadru explication bobu rek la bëggone ci teunk pour amener sujet bi la tay ñu jëbël cadeau gi cherif barakallah alaj pap jere jeuf amna ñu mbekté xam nga al khadru moy turu dafa bok ci turu yalla al khadiru moy turu borom bi subhanahu wa ta'ala mom nak cheikh na cheikh sad bu mamam moy abdul khadir ñu ni atarikhatul khadiriyya parce que al hadru moy ki dogal moy waaw moy ki dogal te moy borom bi subhanahu wa ta'ala moy dogal al khadir waaw mi ngi non moy tariqatul khadiriyya di tariqatul abdul khadir moy jaamu aji dogal ji te moy borom bi subhanahu wa ta'ala kon tariqa hadir danako moy sokul bi mi ngi non da ngay definir li cheikh tierno legui ci introduction wax legui machallah way laj pap mu nek tariqa bo xamni ñiko manam tariqa bo xamni kako sos di abdul khadir jeylani da ngay dem ba ci fatimata bint rasul sallallahu alaihi wasallam ni fatima rek ni rasulullah sallallahu alaihi wasallam cheikh na cheikh saad bu minuy waxtane da ngay dem ba ci fatima ni rasulullah sallallahu ki war ko waxtane tay cheikh abdul aziz aidar moko jur cheikh talib buye moko jur cheikh na cheikh saad bu moko jur kon mom xamna mamam waye itam di borom xam xam di borom xam xam bay ci yorno wax nako legi diko ñaanal yalna yalla gën ko deugere xamna dal fim tool ni laaj pap gudi gi xajna rew meek bitim rew fim tool ni kenn nelawul cheikh maalum la nuy xaar mom lañu deglu tay ji muy bis bo xamni dañ ko jaglel ahlul bayt gep mbolem surafa yi kenn ku ci ne lima jot ci ay message xawmu nu mu tollu yaangi tok di xaar laaj pap talibé khadiri ñu ngi tok di xaar mais julit ñi sax nga xamni rew mi ni ñu mel ci cheikh na cheikh sallu waye mel ko ci seutu sayyidina muhammad yi kenn xamul mu tollu ñom itam ñu ngi tok di xaar xamna dal gudi ga ngay dem te cherif limu wara soti ko tay talaj mo dumbu wayagul dañuy duggu rek ci waxtan walaj pap machallah kon ñu tambali waxtan bi ndokel jabot yeb ku lim joom jabotu suma wayjur cheikh jaha cissé bayu babakar ñom ñu ngi nuit blanche lima sank wax sank rek ci suñu soppé yi nga xamé ni duñu fonk lool cheikhna ak jabotam ñom ñepp and ak ñun tay ci guddi gi ci télévision Futur Média cherif ñu ngi lay nuyu ñu ngi bekk ci sa téwal min ash-shaytan ar-rajim wa hizbi al-wakhim bismillahir rahmanir rahim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli الحمد لله الذي تدانت بحكمته الأرواح وتباعدت بها هياكل الأشباح والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي هو للشر مغلاق وللخير مفتاح وعلى آله وأصحابه أولي الفلاح والنجاح وبعد فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ما تعاقبت حركات الكون وسكناته جرجف شيخ باب جنجي ديالو نيو يو أك ديليغاسيون بيغا أندال ييب موي غروب وا فيتور ميديا di len sante di len geureum ci accueil chaleureux bi ngeen def sank pour ñun di len dokkel ci wéru koor bi nga xamanteni moy wér bi gën ci wér yi parce que ci la yalla wacce téré bi gën ci téré yi ci téré bobu la cheikh na cheikh saad bu tag ne dahru dahari li kitabu jadid la yuxtasha tahrifu wa la yahid wala fal kat bi ne téré bi yalla jox nabi leer la bu jëm ci umma bi ci wéru koor la téré bi tambalé wacc ngir défar amna yërmande amna njub boko jàngé taggo ki rap do gis lu bon té du la dab bo bëggé mu ci na la ñor du sappi mom day gën di bess du xew wi day téré du yees lo gëna jàng gën di fess ci ay tuya ba del nafar day xamné lépp lu ñu raw diñu xélal ci li fi xew diñu yëgal li wara ñëw moy roy wayu bëpp ngeer kon téré bobu cheikh na cheikh saad bu wax ni moy li gën ci li yalla amal ndax innal qur'ana khayru ma qad wujida wa mithluhu fi dahr lan yu'addada al qur'an mo gën lepp dudul yalla suñu borom ci yalla ci wër wi lako wacce ko ñu la ci ndokel cheikh pap yow ak ñi nga andal ñëpp di jital ci ñom suñu buntu fi moy suñu papa cheikh tierno diko nuyu diko ndokel parce que buñu waxé spécial cheikh na cheikh saad bu lolou mom la parce que bu lekke alom nako gërëmé toy
kon ñu ngi koy nuyu bu baax mom cheikh tierno di rafetu taxawayam ci kër gi mu fi suñu lamine di fi suñu bëtt di fi suñu loxo di fi suñu tank mom ak cheikh garmi ñu ngi koy nuyu bu baaxa baaxa baax di nuyu oustaz yu tedd yi fi nek naka démé cheikh hassan sek ñu ngi koy nuyu diko ziaré di nuyu cheikh pap an ak cheikh modou fall di nuyu soxna yi tedd yi tok fi parce que ñom ci lañu bok parce que ñu ngi taral jotaay bi di nuyu kep ku ñu tuddu ak ku ñu tuddul di nuyu wa senegal wa diaspora bi kep ko xamanteni ya ngi nuyu setan ñu ngi lay nuyu ci julit ak sax kudul julit rawati na ci ñoñu keur cheikh na cheikh sadou ebi bi nga xamanteni tay waxtaan bi ginnaw yalla bu amé moma kon ñu ngi sante ñep di gërem ñep assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ma sha Allah ya oustaz jërëjëf oustaz waaw jërëjëf oustaz pap jërëjëf baye cheikh jërëjëf cherif yow itam ñu ngi lay dalal bu baax ci quartier général di waxtane sama ngeenji mindeef sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xamne lu way am ci dara jam lañ ko am la ko amé liñuy ñëkkalat rek insha allah moy ki ñu bëgg waxtane tay lan nga ñu wax ci mom mëna wax ci mom ak moy kan muy cheikhna cheikh sadbu abihi wa khayrtu sharif waaw dina la tontu ci lolu mais bala may tontu dina leral ben confusion buma dégg fi légui né cheikhna cheikh sidi abdul qadir jeydani sultan al awliyai ne mom mo sos tariqatul qadiriyya ci it ne mom moy mamou cheikhna cheikh sadbu ñaar yoy yep ay confusion la mais demewul nonu parce que cheikhna cheikh sidi abdul qadir jeydani sultan al awliyai mom sosul tariqatul qadiriyya mais mu jeddit la ci bo xamanteni daf ko yeesal danaka lim ci bay kenen bayuko ci lolo tax cheikhna cheikh sadbu neena wa nisbatu tariqi lil jeydi li kawnihi adha'aha ukhayyi وانما نسبته للمصطفى بالسند الصافي فها كما خفا شيخنا شيخ سعد بن انا ونسبه الطريق اسكن الطريق بدل جيدي شيخنا شيخ قجلين دخلا لكونه ندخ اذاعها دفكو فيلغاريزي وخي يو سما فرير وانت وانما نسبته وانت اسكن بدغنتان للمصطفى من سوق كو شي رسول الله صلى الله عليه وسلم بالسند الصافي شي تال لي لير ذا كما خفا تي لي موي لي نيبون شيخنا شيخ سعد بن دفنا شي قصيده بو خامتني سلسلام شي طريقه القادريه باش رسول الله صلى الله عليه وسلم لي تاريخ بي كان مكو سوس موم لا لا بغا واخ تيالا نبي لا لا اندي الطريقه بي الله سبحانه وتعالى مكو جخ جبريل جخ رسول الله صلى الله عليه وسلم ام تواتر دي ام اسناد دي ام تيالا لي باش شيخنا شيخ عبد القادر جيلاني مو جوغ شيخنا شيخ عبد القادر جيلاني باش شيخنا شيخ سعد ابيه وخير لولو تخ شيخنا شيخ سعد بو شي سي واي شريف خمغا كوم بوني تاريخه التجانيه دا نان شيخنا احمد التجاني شريف بوني تاريخه القادريه غاني شيخ عبد القادر جيلاني بوني تاي شيخ تاي تاريخه بي فان لا جوغي نوني رسول الله جبريل يالا كون بوني تاريخه القادريه نوني رسول الله جبريل يالا مي كون من نانكو اسكاني كي عبد القادر جيلاني وا اسكان بي موي لي شيخنا شيخ سعد بو واخ سان خمنا دنجكو ديغول موي ني دنجكو كو اسكاني داخ داف كو فيلغاريزي parce que xam nga wolof dañ nan lakku koch et pourtant koch sosu ko mais daf ci wax wax yo xamanteni dañ ko ko dekkale anglais dañ nan la langue de shakespeare et pourtant mom sosu ko mais daf ci wax lu lo xamanteni kenen wax ko tubab dañ nan la langue de moliere mais du tiagenu mom moko sos mais daf ci def ben djego bo xamanteni kenen musuko fa def faf sax ñu dekkale ko tariqa bi legi nak cheikh na cheikh sadou ebihi andi digante cheikh na cheikh sidi abdul qadir jilani bashar rasulullah salatun مني وذاك من جيدي يا عبد القادر وذاك من ابي الوفاء القادري وذاك من احمد الهداة الشنبكي وذا من الشبل امام السككي وذاك من استاذنا الجنيدي امام من تصوف بالايدي وذاك من سقط السري ابي الحسن خال الجنيدي منه فاز بالحسن وذاك من معروفين الكرخي قدوته بالحسن البصري وذاك من حيدرة علي وذاك من سيدنا النبي صلى عليه الله ثم سلم وذاك من جبريل من رب السماء ما شاء الله كون تعالى لي بفيل جوغي لولا تخ ولا فال بي ويكات ولا فال بي مو يونو يالا جوخون جبريل مو جوخ كو يونن جهرا مو جوخ كو علي بوبي باتاي ميغي لاو بصري موم لا يورون كرخي موم موكو نيورون جنيد في لا نيوون لو جيتو جيلي دي نييو جيلاني اك اي مايام سيول كو لول بامو فيس خام بات كو لير ني دي جيب دي گن دي جولي سي كاو موتاخ ني جوخ كو تورم اسكان وي في لا جوغي شيخ جيلي دا يي صلات سامبات با يون وي تاخاو يون وي دي سنه و لير امول بيدا اك سوس جينغول امول لو ني سوس امول لو بينه دي داو يون وي نيول سي جانير نيول سي خلوا نيول سي الاستخاره نيول سي گنت با سي نلاو يون وي لا يالا جوخي اك تيو بريم سي اراس tanal ko kay mustafa kon di du xinu ngelaw kon ni la tariqa bi demé lolo tax cheikh na cheikh touradoul abbas lerna lolo tax cheikh na cheikh touradoul abbas fam koy tag dafa ni tariqatuna sunu tariqa bi saadiyatun nisbatan ila cheikhna cheikh sadou abi fadriyatun nisbatan ila cheikhna cheikh mohammed fadri ibn mamin ila ibn ata'illah tun ma ila al jayli
جنيدية كرخية علوية إلى خاتم الأنباء ذي الجود والنيل كون نون لا طريقة بدمه بفكنت أنك كانت شيخ حسن حسن شيخ أستاذ لمو لاجت شي شيخنا شيخ سعد أبيه ما موي كان دينا شي أم ليرال لون شي ديف توتي شيخنا شيخ سعد أبيه ني بري في شي سنغال دانيو ديسي خام أي مبيرم تي دنج كو خاوا ريري مبير باسكو بو واخي رك نون لا شيخ سعد أبيه سرت يونت صلى الله عليه وسلم ويام فوف وانت بعد غا نيوم ورنا نيو خام سرت رسول الله صلى الله عليه وسلم فان لا كو دوني اك نين في واخ سرت رسول الله صلى الله عليه وسلم fan la bokek ñom parce que légui ci introduction bi dégg na ñu cheikh ma cheikh abdou qadir jilani moy mamam loli benen compréhension la bo xamanteni déméwul nonu parce que askan bi fi mu joggé ci ñetti askan yi ma leen di wax yépp bu ci nekk dafa am téré bo xamanteni daf koy jàngalé bu fekké cheikh ma tidiane chérif askanam bo démé di nga fekk ci téré bu ñu wax jawahirul maani ali al harazi mu ngi dan wayrfa'u nasabuhu ila muhammad an nafsu zakiyya bu fekké cheikh ma cheikh sidi abdou qadir jilani bo démé ci bo demé ci tuhfatu al-akabir fi akhbar cheikhina cheikh abdul qadir di nga fek fof silsila am encore ba cheikh rasoulullah sallallahu alayhi wasallam nga dem ci cheikh ma cheikh saadu abee silsila bi mu teggal bopam mom cheikh na cheikh saadu ba cheikh rasoulullah sallallahu alayhi wasallam ñet yoyep bo jele bo defé comparaison bi di nga gis ñom ñep fiñu dajé ñom ñep ño bokk ben mam xama cheikh na cheikh saadu mom dafa def silsila ba cheikh rasoulullah sallallahu alayhi wasallam ya rabbana bi cheikhina al-fadili zawalina bi fadlika al-jazili وبجدود شيخنا المكيني فخصنا بقوة اليقين بشيخنا محمد الأمين موي مامين مامين تورم دغانتان موي محمد الأمين مي دانيو جيل ميم محمد بي اك امين تقاليكو موي مامين بشيخنا محمد الأمين قوي بنا اساس كل دين بطالب خيار الولي الحبري على مقامي وعلى قدري بجاهد العلوم والانفاق صف قلوبنا من النفاق ماشي فين بشيخنا شيخ سعد بو دفني ادريس مع سميه ابيه يوم يفر المرء من اخيه بسيدي عبد الاله الكامل والحسن المثنى ذاك الفاضل كمل لنا بجاههم والحسن سبط رسول الله كل حسن بسيدي أبيهم العالي علي كمل لنا مرادنا بالأفضل واختم لنا خواتم الإحسان بخاتم الرسل والإيمان صلى عليه الله مسؤول جمل مع السلام ما الدعاء بهم كمل لقي من في مباكك شيخ ما الشيخ سيدي عبد القادر الجيلاني ما رسول الله صلى الله عليه وسلم موجور فاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم يبقى منكم فاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم سيدنا علي كرم الله وجهه ما قدر أن دينت لوليد يبقى منكم سيدنا علي كرم الله وجهه اك فاطمه بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم نيتي دوم لا نيو ام يو غور كين كي موي حسن كين كي موي حسين كين كي موي محسن حسن اك حسين نيوم نيو دوندو نيوم لا سين بروجينيتور سين زوري نيوم جادس وانت محسن بامو نيكي خالي لا ген ادونا لغي نك حسن ام دوم دوم بي جودو في غيناوم ني تودي كو بايام لغي مو دون حسن ابن الحسن عرب بي نيو ديف دغ كو دال دي ديف كونتراكت بي ن حسن المثنى ولي حسن ابن الحسن موي حسن المثنى موي لا دويل ولا لا ديو باسكو حسن لا دوم حسن حسين موميت ام دوم بو جيجن تودي كو فاطمه بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم دايام لغي حسن دوم حسن مي حسن المثنى دنت فاطمه دوم حسين ني ام شي دوم دوم بي دون دوم بو غور مو نييو ني تودي كو عبد الله الكامل لي تخ عرب بن كامل ن تيالل بايام حسن لا تيالل يايام دي حسين عبد الله الكامل بوب نك شي بير نجابوتام دا فام نيت دوم كنك دنج كو واخ موسى الجوني كوكو مو ميلني شيخنا شيخ سيدي عبد القادر الجيلاني كنن كي دنج كو واخ ادريس الاكبر كوكو مو ميلني شيخنا شيخ سعد ابيه كنن كي دنج كو واخ محمد نفس زكي كوكو مو ميلني شيخ احمد تيجان شريف كون بو توبي نيوم نيب سين تيالال نيوم نيب داي داج شيخ عبد الله الكامل بيغا خامتيني بايا موي حسن المثنى دوم حسن السبت يايام دي فاطمه بنت الحسين بنت سيدنا علي كرم الله وجهه كون سين تيالال نون لا ديمي سوكو ديفه نك ما نييو شي شيخنا شيخ سعد ابيه بيغا ملاجي استاذ حسن pour ngeen xam biram dañuy ndeuk ñew ci touru cheikh na cheikh saadu abee xam na cheikh na cheikh saadu abee bo sété ay bindam ba mu jeex ñaari tour lay appliquer pour bopam ben bi moy saadu abee ci bu ne saadu abee da nan akmal allah lahu kull ma yaqtaji bob moy jinas bi ngoy bolel bu waxe saadu abee da nan akmal allah lahu kull ma yaqtaji mom moy yalla ko yalla mata lepp lu muy yaakar ñaarel bi bu ne saad bu bi ngay deg saad bu sin ak ayn ak dal moy saad bu bi ñi wax ba mo koy bind ak waw ak ha moy saad bu ne saad bu da nan bayyad allah wajhu yawm tabyad wujuh legi bu fekente da nga jël saadu abi ci bopam turu saadu abi mom bo dindé ñetti tombi ci ne xama saadu abi bo dindé ñetti tombi boko xolé mu jox le saadullah lolou mu so xam saadu abi
bo dindé ñett tombe yi nga sétantal ko bind leen boko sétantalé mu jox la saadullah jël leen bigi gay ci saadullah tour le ci tour rasulillah sallallahu alayhi wasallam parce que imam al-jazuli bi bind dalailul khairat bo démé ci bir dalailul khairat amna fofu ñaari témèr ak ben muy 201 non ci tour rasulillah sallallahu alayhi wasallam ci 201 mo japp li mo abdul aziz abdul aziz boko déchiffrer 201 la lay jox ayn 70 la ba 2 la dal 4 la alif ben la lam 30 la ayn 70 la zay 7 la yay 10 la benen zay bi 7 la boko additionner yep daf lay jox 201 kon abdul aziz mo japp 201 tour rasulillah sallallahu alayhi wasallam mané nak bo démé ci imam al-jazuri bi bind dalail kharat ñep xam nañ ko téré le bu siiw salli ci nek ci salatu ala nabi kan xamul mu tollu da ngay fekk fofu sa'dullah ismun min asma'in nabi sallallahu alayhi wasallam kon cheikh na cheikh sa'd boko topé ba ci bir touram tour la ci tour yonnata sallallahu alayhi wasallam lo tax mané sa'du abi bo dindé ñaari ñett tombe yi boko xolé sétantal ko mu jox la sa'dullah ci sa'dullah bobu tour la ci tour yonnata sallallahu alayhi wasallam لولا الشيخ سيد الخير دي جندي شيخ قصيدان بنان كو السعد الالهي وسعد الورى وسعد السعودي لاهل الامم كون موم باموي نيك شي ازل شيخنا محمد فاضل ابن مامين ديكو غيس ديكو نيان يالا بوبو تا سعد الله لوون مو جودو نيو شي بايام شيخنا شيخ محمد فاضل تودي كو سعد ابي شانس بايام مو مجي الله جمالي صاح تودي نكو ايا سعد سعد ديني مجينا دون شانس ديني مجينا دون نك شانس ليب فار باسكو تور toujours wala sax da koy wax ni tourando da fay am lu muy jël ci touram wala lu ni mel dal tour day wal borom nga ñew ci benen touram bi ñuy wax saad bu bobu tour bi dafa am secret bu yeme bu ci dekkaju parce que bo jëlé saad 374 lay compté sin 300 ayn 70 dal 4 muy 374 bu ba 2 واو 6 ها 5 مو جوخ لا 13 بوكو اديسيوني مو جوخ لا 387 387 كما لا جاب لطيف 3 فوا ديال 387 nga divisé ko par 3 مو جوخ لطيف 129 كون تورو شيخنا شيخ سعد بو بي ني واخ ريك ديجا موم لطيف لا يو تخاو نيت يون لولو تخ شيخنا شيخ تراد العباس باموي داف توسل سي تورو شيخنا شيخ سعد بو موم بي لا جيل جيلو صاح سعدو ابي بي عربي دي واخ bi nga xamantene waxna la moy correspondre ak saadullah mais mom bi mu jël moy saad bu parce que xamna ni lutf mu ngi ci te ñett yoon la répéter te ñett yoon kep kuy liggey la salar wala di ñaan ci tour yalla xam nga ñett lan lay représenter lolo tax mu ni alhamdulillah ala alwasila mom cheikh na cheikh turat ci saad bu ma ngi sant yalla ci sama wasila bi di cheikh na cheikh saadu abi muni lanani ma jazila mom yalla mi ñu may ay xéewalam yu kawé suma ala wasilati mudtari ñeel wasila bi nga xamanteni ku am soxla ci mom ngay ñaan yalla salatu rabbuna muzilu duri ta muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi julli ci mom julli go xamanteni day dak bepp lor wa ana wasilati adu man cheikh na cheikh turat ma ngi di ñaan yalla ci sama daraja wasila bi ali kulli arabin arju di ñaan ci dara jam ngir bepp aaju bu mu am yalla mako yalla defal wasilati sheikh suyu khizil ula sama wasila man cheikh ma cheikh turat moy serignu serign ci moy ki kawé sadu ami man sama wa kamala koku moy cheikh ma cheikh sad bu mo tim ñepp ca mo mat seuk as'alu bi sini sad ma ngi ñaan yalla ci legi nak mu ngi jël turu cheikh ma cheikh sad bu xam nga sad bu سين لاك عين اك دال اك با اك واو اك هاي نسالو بي سيني سعاده ماغي نيان يالا شي درجه سينو شيخنا شيخ سعد يالا ما شاء الله ديفال سعاده موي اك تخي تي سعاده بوكاي بيند سين غاي كومونسي وا عيني انوم والعباد اك عين سعد بو بوني سين عين غا شي تك شي بركه عين شيخنا شيخ سعد ابي بوب من ماغي نيان يالا علوم خم خم بو باخ والعباده اك جامو يالا ندخ نك خم خم بو اندو تك يامو يالا دو دارا شيخ زنوني لي واخ نكو نينا راغال يالا دي دغوب خم خم مودي توس خم خم bu andu tak ragal yalla du tous wa dalil nu edin al hawim ma ngi ñaan yalla ci barke dalu cheikh ma cheikh saad bu yalla def ma jégué ko mom yalla subhanahu wa ta'ala ca ma am diine bo xamantene day jup xoc
legi saad du paré na mu dugg nak ci bou babo ma ngi ci ñaan yalla birral azim mom moy yalla nangul ma bopam nang go xam day kawé suma bi waawi wasul wal widad ma ngi ñaan yalla ci daraje waawu cheikh na cheikh saad bu waaw bobu nga xamé tan mo xëc bou moy babo bu am dam bi ma ngi ñaan ci waaw bobu wusul ma egg ci yalla wal widad yalla bëggal ma bopam ha bu mujju bi nak ma ngi ci ñaan yalla mu defal ma ak at njub ak tegu ci siratal mustaqim rabbi hina min an nawaqis sittati bi sittati al khuruf fa hiya umdati kon ko saad bu bobu boko xole 6 araf la mu ni yow yalla ma ngi lay ñaan nga fegal ma lor ci juroom ben côté yep ay dara ay dara bi ay dari juroom ben côté yoyu mom moy nord sud est ouest ak ci kaw ak ci souf lolu moy nawahi sittati mu ngi ñaan yalla ci dara jël lolu lolu tax cheikh zanouni li cheikh zanouni li talibé cheikh na cheikh saadu abi mom dafa résumé li muni amasmuhu sina an nahsin fasara bihi man am janibahu bisad muttasima nana amasmu naqatu cheikh na cheikh saadu sina ñongal nañ ko an nahsin ci gaf xam nga arab toujours da fay am contraire bone saad du contraire saad saad moy texe contraire am bi moy gaf wala ay gaf muni amasmuhu mom cheikh zanouni li may wax cheikh na cheikh saad bu de ci touram muni amasmuhu naqatu cheikh na cheikh saad bu sina an nahsin ñongal nañ ko ci gaf fasara bihi man am janibahu bi saad muttasima mu jele ci ne kep ku deugmal keparu cheikh na cheikh saad bu nga mandar go wo ak texe waaw lool la wax neena touru cheikh na cheikh saad bu ñongal nañ ko ci gaf ba taxna sax legi kep ku deugmal keparu cheikh na cheikh saad bu yalla dina la mandar galé mandar gaw chance muy texé muni inna sa'adata fi dunya wa akhiratin nena deggi deggi texé ci aduna ak al-akhirah liman bi hadha sir yastadfi'u al-azama ñel na kep ko xamanteni ci secret bi touru cheikh na cheikh saad bu ci ngay jagne lepp luy lor muni qad ghaba faduna fi 'alami al-asrar ci monde secret yi talsamuhu qadam kodu cheikh lanouli neena kodu touru cheikh na cheikh saad bu faduna ci monde secret yi wasara zalakatan turban mujja don ben equation bo xamantene harat biel vuhama savant scientifique yi gëna kawé tenele ñu résoudre équation bi nga xamantene mom moy touru cheikh na cheikh saadu abi kon touru cheikh na cheikh saadu abi la tañu wax cheikh na cheikh saadu abi touram rek déjà doyna kemtan légi nak suko defé ñu dugg nak ci cheikh na cheikh saadu abi deug touram bi saadullah moy chance yalla ñu wax nak légui ci relation digënté cheikh na cheikh saadu abi ak yalla subhanahu wa ta'ala li ñuy wax tawhid moy l'unicité de dieu ak kennal yalla ci lepp ak kennal yalla fep ak jox yalla deug wa ma qadarullah haqa qadrihi jox yalla dayo bimu mom cheikh na cheikh saadu moko xam deugantan te cheikh na cheikh saadu moko def deugantan cheikh na cheikh saadu mo bëgg yalla cheikh na cheikh saadu mo faale yalla cheikh na cheikh saadu mo tal yalla cheikh na cheikh saadu mo rusul yalla cheikh na cheikh saadu mo soorale yalla cheikh na cheikh saadu mo wakirlu ci yalla cheikh na cheikh saadu mo toroxlu ci yalla cheikh na cheikh saadu mo ragal yalla cheikh na cheikh saadu mo yaakar yalla cheikh na cheikh saadu mo jaayantek yalla cheikh na cheikh saadu mo wëru ci yalla cheikh na cheikh saadu mo yalla rek ko intéressé cheikh na cheikh saadu yalla rek la considérer cheikh na cheikh saadu yalla rek la nangul cheikh na cheikh saadu yalla rek la doylo cheikh na cheikh saadu ci yalla rek la ngoy cheikh na cheikh saadu yalla rek la wolu cheikh na cheikh saadu yalla lay dimbaliko cheikh na cheikh saadu yalla lay jaamu cheikh na cheikh saadu yalla lay kennal su ko defé nak ñu faram faccé lolu bu ñu ñëwé ci bëgg yalla cheikh na cheikh saadu neena bëgg yalla ñetti catégorie la ñetti degré muni wa'lam bi anna kull mu'minin yuhib إله لكنما الحب رتب رتبه ثلاثة فعلية وصفية أكملها الذاتية شيخنا شيخ صاحب بني أنا وأعلم نغا خم بأن كل مؤمن بيب جلد يحب دا بق إله براما لكنما الحب رتب وانت نك بق يالا أي مرتبة لا نيوكو مرتبة يالا مني رتبه مرتبة ثلاثة نيتلا فعلية نغا بق يالا نغير جفم وصفية نغا بق يالا نغير ملوم أكملها الذاتية بغنا مغ بغنا مات مو نغا بق يالا نغير جمم ci mom cheikh na cheikh saad bobu moko dalon lolo tax muni ala inma qalbi bi shawq wal hubb alimat bihi amrad laysa laha tibb wala hiya min layla wala hiya min da'di bala hiya min rabbi fa ya habba al rabb ala inma qalbi naka sama khol man cheikh na cheikh saad bu
bi shawqu amna tiofel wal hubbu ak mbeugel alamat bi amrad laysa la tib jural na ma sax man ci am tiassat bu ay jangoro yo xamanteni ken muntu ko safara ñu ni ko mbeugel bobu lula ko tege yow cheikh na tiassat bu mune wala hiya min layla du shi jongama bobu ñu nan layla de wala hiya min daadi ci du shi koku ñu nan daad bala hiya min rabbi wante tiofel bobu mu ma dal sama digante ak sama borom la ya habza rabbu tay bi le borom ma beug man cheikh na tiassat bu ci lit beug bobu mu beug yalla mom la denk ay ñoñam lola tax mu ni wal taj'alu mahabbata allah aham min kulli ma siwahu indakum ulim dama siwahu batil wal batil nabadhu qablakum al awail neena wal taj'alu na ngeen def yeen samay talibe yeen samay ñoñ yeen samay soppe wal taj'alu na ngeen def mahabbata allah beug yalla aham muy priorité min kulli ma siwahu indakum ulim ci lepp lu dul mom ci lu ngeen xam wama siwahu ci nak buñu waxe deug ludul beug yalla batilun ak nen la wal batil ci nen nak ne bazu qablakum al awailu ni len jitu ñoko ndek rejeter kon yen ni fi ñewat ci ginaaw bu len dess ginaaw bu fekke faale yalla cheikh na cheikh saad bu neena deug faale yalla subhanahu wa ta'ala rek moko mom lola tax muni la taltifit li ghayri dhil jalali wam bil siwahu wa wakal khayali la taltifit bul faale li ghayri dhil jalali deug faale cheikh na cheikh saad bu neena kenen ku ko def ku dul yalla perte nga ca yak nga ko wam bi siwahu rejeter ludul yalla wa huwa kal khayali parce que ludul yalla ay janer la du realite li an man ajaza an yuwassila manfa'atan li nafsi wal ghayr la ndax kep ko yakar ne amna njeriñ koku njeriñ dama am ci yalla la joge kon kep kudul yalla lot na ci xeccel bopam ak njeriñ kon cheikh na tiassar bu neena ku lotal ci xeccel bopam ak njeriñ kon kenen taxul ñuy wax lolo tax neena ku faale kenen kudul yalla yak nga ko talit cheikh na cheikh saad bu neena ku tal ku dul yalla yak nga ko ñu ni ko ndax lan mu ni wa huwa alladhi an'ama bil amwali la ba'i wal abna'i wal mawali wa laysa yanbaghi li ghayri dhi 'ama ash-shughlu bin ni'mati 'amman an'ama mu ni wa huwa alladhi mom yalla moy ki nga xamanteni an'ama mo xewale bil amwali shi alali la ba'i mo la jox ay wayjur wal abna'i bu de wayjur mo la jox dom wal mawali bu de patron nga mo la jox ay surga muni walay sayam baghi warul li ghayri dhi amma ci kep ko xamanteni kuy xellu la ashghlu nga gor bi ni'mati shi xewali amman an ama ba fat ki nga xamanteni mo lako xewale ci koku mo yalla subhanahu wa ta'ala cheikh na cheikh saad bu neena yalla rek nak lañu wara dous neena relation digeunte jambe ak borom bi neena waru ñuko sax acc ci digeunte jam ak borom neena lañ ko delo rek ci ndek ak teranga ak ngor ñu ko cheikh na cheikh saad bu lolu moy lan mune nahnu sina'atu al-ilah as-sani' ñun ni de ñoy fabrication yalla bi nga xamanteni moy le fabricateur wama lana illa intidar al-waqi' ci buñu xolé ba ci bir waruñu def luddul tok rek di deglu suñu borom le mu bëgguñu fekk ko ci mune arun gatché la ala 'abd al-ilah al-muslim shi jaamu yalla bi nga xamanteni ak julit la ya'sul ladhi sawwarahu min 'adami muy wuté ak boromam bi nga xamanteni moko sak a partir du néant nekul won dara mu créé la cheikh na cheikh saad bu neena kep kuy def dara na nga sorale yalla parce que mom rek nak mo mata sorale parce que programme réel bi programme vrai bi jall yalla moko yore kenen yorul programme bobu ñu ne ko cheikh na cheikh saad bu lolu moy lan mu ne aqulu af'alu wal aqwalu kadhibatun damay wax damay def wax yoyep ay fen la ñu ne ko ndax lan mu ne li je li ma sha'a zul jalali wal karami ndax ñaka xam la soob yalla sunu borom yalla fa mu nek mo ngay organiser yow yaangi tok fi di organiser ci li wertu wor moy programme yalla moy jall sa bas du jall man na am nak sa programme de pok bosam lolou bo baba da ngay am chance lolou tax mu ni aqulu damay wax af'alu damay def wal aqwalu kadhibatun wax yoyep ay bosor la ni ni kon ndax lan mu ni li je li ma sha'a zul jalali wal karami ndax ñaka xam la neex yalla mi nga xamanteni moy borom magay moy borom tedd nga umsi damay gontu asbahu damay xey fi azmi kaza wa kaza damay def nangam ak nangam cheikh chassad muni dedet wal amru lillah mbir mi yalla mokoy nas yalla mokoy organiser la lil azmi wal kalimi du say pass pass du say ité du say wax cheikh chassad bu nak wakir lom ci yalla deggal cheikh chassad bu ni ko cheikh chassad bu yow de am nga chance muni ndax lan ni ko sa baye cheikh mohammed fadl wali kamil la sa baye cheikh mohammed fadl de djebelu ci mom rek doyna taxé mu jur la rek doyna taxé ndax doomu rasulullah sallallahu alaihi wasallam cheikh chassad bu ne len dedet wakir luma ci lolou de pour tok rek croiser les bras ne cheikh mohammed wadal sama wayjur nitu yalla la mom moy tax ma taxé mu ni dedet ala wilayati abi la attakil wala ala amalihi alladhi amil wala yaghurruni salah walidi bal gharrani karam rabbil majidi
شيخنا الشيخ صالح بنينا على ولايه بيش اسمه ولايه باي شيخنا محمد فاضل لا اتكل واكل ما شده ولا على عمله الذي عمل سنتو ميت الك ما دغ اجنا شي سما باي جف يو باخي مو جف ولا يغرني تشوروما صلاح والدي سما باخو باي لما ور كان لما لي تخ من شيخنا الشيخ صالح بما واكرلو ام ياكار الك بل غرني كرم ربي الماجد درا لوقيول سما بات من شيخنا الشيخ صالح لودول سما تدانغا بوروم تما يالله سبحانه وتعالى لولا تخ من يا ربنا يو يالله باتاي شي واكرلوم اني ضعيف من شيخنا الشيخ صالح دما فيبل ليس بي اوما يعبأ غيرك ولو كان أبي يا ربنا إني ضعيف ليس بي يعبأ غيرك ولو كان أبي من شيخنا الشيخ صالح ماغني بيغلول شي واكلوم ان شاء الله ماغني او ما كيب او ما كين كوي اوكوبي وشي مان ميم بودا سما باي ولا ارى من واهب ولا سخي يعبأ بي غيرك لو كان اخي او ما كيب كو خامتني داي اوكوبي وشي مان ولا موي سانك وقتوم شي مان ميم بو فكنت ولا موماي ديفال دارا ميم بو فكنت سما فرير لا لي شيخنا الشيخ صالح لولا واخ لولا تخ موني ميم يوم القيامه فوفو يت شي الله لا واكيرلو دغلول شي الله شيخ صاد بو نينا بو ني ديمي يوم القيامه نينا يالله رك شي لا واكيرلو موم واكيرلوم شي الله يمالو كوك دارا موني اني اذا مني ابي تبرأ نينا بو يوم القيامه جوتو سما باي شيخنا شيخ محمد فاضل ريجيتنا ني بوكاتولك مان دارا ندخ يوم يفر المرء من وامه وصاحبته لكل امرئ منهم يومئذ شان الله شيخ صاد نينا بو ني اغي فوف با سما بابا نيما داوال مان من لوما لا دارا موني اني اذا مني ابي تبرأ يوم القيامه بو جوتو sama baye dal dine neema demal man atanuma say mbir lima min az-zunubi li yaqdra ndax bakar yu beuri ma lambo man cheikh na cheikh sadi wamtana an nabi ñu dem sax ci rasulullah sallallahu alaihi wasallam yone salatam ne bagn na duma ram wamtana an nabi an yashfa ali rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagn ma ram li kusrati az-zambi al-khafi wal-jali ndax bakar yu beuri yu neub ak bakar yu beuri yu feñ cheikh na cheikh sadi mu ni boba tu tax ma tidde ndax wakir lu bu deugur ci yalla ñu ne ko ndax lan mu ni la akhtashi ragaluma li an bab al karam ndax buntu tedd nga fatahahu allah li kulli muslimi yalla ubbil nako julit bu ne wa khayr sharif ci li cheikh na cheikh sadi bu wax day feñ ci hind bint utba bi rayon hamza ba mu ñewé tout rasulullah sallallahu alaihi wasallam daf ko rejeté mais terewul yalla mo yoni jibril cheikh rasulullah sallallahu alaihi wasallam ne ko demal wax ko ni man acceptena islam hind toroxlom nak ci yalla deglu cheikh na cheikh sad bu mo xam yalla deglu toroxlom ci yalla cheikh na cheikh sad bu neena ya rabbi inni mu'minun wa muslimun yow yalla man de ma ngi ni julit la ci kula gem la wante wa innani asin wa inni mujrim manit kuy wute ak yow la ca manit ku sagan la wante fa in ghafarta rabbana ma ta'lamu boma jegal yow yalla la nga xam surra bi zalika ar-rasul al-akram bu boba rasulullah ta'ala dina bek wa in khola mu jeul nak def strategie bu doy war djel rasulullah sallallahu alaihi wasallam tek djel iblis tek ne yalla ki sa soppela ki sa non la ñaara am ma ngi ni julit la gemna la wante sagana ci damay wute ak yow bu fekante ni bal nga ma rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina bekke moy sa soppe boma mbugale nak iblis dina bekke moy sa non ya rabbi yow yalla inni mu'minun nak man cheikh cheikh sadbu julit la ku gem la wa muslimu di julit wa innani aasin wante nak damay wute ak yow wa inni mujrimu cey dama sagan ما ان غفرت ربنا ما تعلم يو يالا بوما بالي لاغا خم سر ربي ذلك الرسول الاكرم يالا نتا فلاسم دينا كونتان وان انا عذبت بذنوبي بوما مبوغالي سامي بكار تم سرور العور المسلوب ابليس دينا كونتان موني نك فلا تؤثر ربنا رضاه على الذي نبينا يرضاه يو يالا خانا نك سنون بي دو شيطان بوما موي بك دا جيل مبتم ديكو تك سي كاو مبت رسول الله صلى الله عليه وسلم كون لي موم موي تروخ لو شيخنا شيخ سادو ابي غا نيو نك شي رغال يالا موم شيخنا شيخ سادو دغلو xétu ragal yalla cheikhna cheikh sad bu ak limuy wax buy def munajat ak boromam ci ragal yalla do gis kenen ku koy wax deglul muni yalaytani kuntu himaran yanhiqu ak mo neex ngir ragal yalla ak mo neexon man cheikhna cheikh sad bu ma nek mbam bu nga xal walam yakun alayya dhanbun yutraqu bu ma nek mbam bu nga xal ma muna mucc duñu tek sama kaw ben bakkar ba yalla eulek dima wan kanamu mer yowmal qiyamati yalaytani kuntu min alkilab ak mo neexon man cheikhna cheikh sad bu ma nek xaj ولم يكن علي ذنب الرابطه ان بن بكار بن ماي تك خولا سي راغال بيم راغال يالله سبحانه وتعالى كوي ديم با واتي ماك اك شيخنا شيخ صالح نيمو تولو ديم باي واخ واخ يو ملني غير رك راغال يالله سبحانه وتعالى بن نار نيكو شيخنا شيخ صالح ماك سا واخ ييبنا بو يامون سي صح ياليتني كنت حمارا ينيخو مومن لا دغ وانت ياليتني كنت من الكلاب موم لولو مونو مكو دغ شيخنا شيخ صالح بو تونتوات نيكو نداخ لا مونيكو نداخ لا مونيكو ارال كلاب مان شيخنا شيخ صالح داما غيس خاجي min az-zunub ariyatun khaj amul ben bakkar parce que ñaaray am bakkar ni tek jinne wakul parce que wakul taklifin bi shartil aqli ta bahima amul ben amul xel
yalla togu len def cheikh cheikh saad muné aral kilaba dama gis xaji ni na zunubi ariqun xaj amul ben bakkar wali jarabu min al-zunubi mal'anu taman cheikh na cheikh saad bu amna waxande bu fess del ak ay bakkar fel kelbu naka xaj kana lidhaka dhanbu yufdhiluni man de buma yalla topé samay bakkar wallahi bu boba xaj dinama gën ya wayha man dam yanalhu ba'd kufranu pertangé ñel na ku yalla yeremul yowmal يوم القيام لولو موي راغال يالا شيخنا شيخ سعد ولي nga ñew nak ci yakar yakar yalla bi شيخنا شيخ سعد lambo شيخنا شيخ سعد bu muni inni wa in ghibtu ila sudani lam arju ghayra alwahid almanan degu ci yakar yalla nari ne ah شيخنا شيخ سعد bu de mom lepp lu muy am bu tukkiwul ci nitu ñu li du ko fa amé شيخنا شيخ سعد bu tontu len ne lan inni man شيخنا شيخ سعد bu wa in ghibtu ila sudani meme buma tukke ci nitu ñu li lam arju ghayra alwahid almanan tukki na ni dina def sabab wante ci bir xol bi yakar bi kenn moko mom ci ma yalla subhanahu wa ta'ala inni wa in ghibtu ila sudan lam arju ghayra alwahid almanan walast arju hajatan wala arab min ajam kalla wala min alarab kaman cheikh na cheikh sal ci yalla rek la yakar yakaruma ci arab yakaruma ci gudul arab wa in ana jiltu bi ard ar-rumi falaysa li biasi wal qayyum meme man cheikh na cheikh sal bu supposons sax ma don promener en europe wala ci occident buma fa nekk yakaruma fa kudul ya subhanahu wa ta'ala mi nga xamantene moy taxawal mbiru jami muni nak walastu arju hajatan li ghayrihi id la ara al khayrata ghayra khayrihi man cheikh na cheikh saad bu yakaruma kudul yalla ndax fi niti di xole ak fi may xole du ben niti daño xol ni luñuy jël ci loxo nit bi lañ koy jëlé te man ma ngi xol nit bi nit bi emissaire yalla la yalla moko yoni lepp lu may jox yalla momako jox daf ko jaarale ci mom nga ñew nak ci jaayante cheikh na cheikh saad bu ak yalla deglu len cheikh na cheikh saad bu ni muy jaayante ak yalla xola xam nga ngeen balma ci waxin suñu mbokk nar yi sen source de revenu principal sen activité moy commerce xam nga lolu mom ñep xam nañ ko arab ak nar commerce lañuy def cheikh na cheikh saad bu mu def sens inverse mu ngi ni nak di commerce ak yalla lu kenn musul def mu ni ya rabbi yow yalla innali tijaratan amna marchandise de wala wante duma ya rabbi inna li tijaratan wala abi'uha liman siwak musjala mangi ni amna marchandise mais sama marchandise bi duma ko jaay kudul yow yalla ñu ni ko cheikh na cheikh saad bu lan moy marchandise bi muni wa hiya la ilaha illa allah muhammadun arsalahu ilahu sallallahu ndaw marchandise bu for cheikh na cheikh saad bu neena ya rabbi yow yalla inna li tijaratan amna commerce marchandise go xamanteni wala abi'uha liman siwak musjala duma ko jaay kudul yow wa hiya la ilaha illa allah ta sama marsadis moy batu la ilaha illa allah muhammadun arsalahu ilahu muhammadur rasulullah ñu ko lokoy jaay muni abi'uha li rabbina bil maghdira sama marsadis bi aka for aka dis wante dama koy jaay kan la koy jaay ku am ndek abi'uha dama koy jaay li rabbina ñel sama borom suñu borom bil maghdira ci ndegal wali salahi dari zi wal akhirah ak yalla defar sama keur gi di aduna ak keur geureñu jëm moy al akhirah deglu nak cheikh na cheikh saad way ki mo bëgg lu yomb way wa ma za cheikh na cheikh saad bu neena xolam mom day jaay de jaay na la ilaha illa allah muhammadur rasulullah jaay nako yalla mais neena bëggul it yalla jël la ilaha illa allah muhammadur rasulullah dama bëgg yalla jox ko prix bi ba paré delo wat ko marchandise bi la ilaha illa allah cherif ya rabbi yow yalla inna li tijaratan amna commerce go xamanteni amna marchandise go xamanteni wala abi'uha liman siwak mustalaka duma ko jaay kudul yalla وهي لا اله الا الله مارشنديز بوب موي لا اله الا الله محمد ارسله الاله محمد صلى الله عليه وسلم محمد رسول الله محمد يالله مكو يوني ابيعها دا ماكاي جاي لي ربنا نيل سونو بوروم بالمغفره شي نديغال وللصلاح دار ذي والاخره اك دفرو ادنا اك دفرو الاخره ومع ذا احب ان تبقى لي لانك الكريم ذو الجلال مالغري ماك سلا بغنا لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم بوما لاكو جاي با بالي بايكو مو دساتك مان موني كو نك لا يهب المزمون ربي والثمن سواك يا رب العطايا والمنن كما كان مو باخ يالا يالا موي نييو جند سا مارسانديس جوخ لا بري بي با بار ديلات مارسانديس بي مو جند مايات نكو كوكو يالا ريك نوكو نوكو من سبحانه وتعالى ربي لا اله الا الله هب لي مقاما لا يرى ثروا ربي بلا إله إلا الله أخل لنا بالله أن سواه ربي بلا إله إلا الله أكفنا شر كل ما نخشاه يا رجف ربي بلا إله إلا الله كمل لنا جميع ما نرناه
ربي لا إله إلا الله قبل لنا جميع ما نرجاه وهب لنا جميع ما نرجاه ربي لا إله إلا الله تباتو لا إله إلا الله بوب غدون يكتي yamul rek ci cheikh ma cheikh saad bu mu def ko marchandisam dedet cheikh ma cheikh saad bu neena la ilaha illallah muhammadur rasulullah neena moy defense am parce que bamuy sant nim jatt bobu temps desert la ndand foy foy buy dem alum kesse jitt yak jaan ya nek fa cheikh ma cheikh saad bu ne la ilaha illallah muhammadur rasulullah la ñagge nim jatt mom la ñagge samay dom mom la ñagge samay talibé mom la ñagge kep kuma fi fekk ci ñu ne ko cheikh ma cheikh saad bu waxal muni aqattu alhayati wal aqaribi عني وعن نسلي وعن أقاربي وعن تلاميذي ومن حواه بقول لا إله إلا الله نانا عقدت يونا من شيخ من شيخ سعد بو الحياتي جانية والعقاربي أجيتي عني نيل ومن شيخ من شيخ سعد بو وعن نسلي نيل سمي دوم وعن أقاربي نيل سمي جاغي نالي نينكو فان غايا موني ديدت وعن تلاميذي نيل سمي طالبي ومن حواه أكيب كدك بي أمب بقول لا إله إلا الله شبات لا إله إلا الله وبمحمد رسول الله شبات محمد رسول الله صلاة منك عقدت كل ظالم وداهي شلا تيوي شلا تنكي شلا فطنغي كيب كو خامتيني توغ كات لا اك كيب كو خامتيني بوروم بخي بون لا موني زوم بي صادن وبقاف وبنون الف حجاب من ورائنا يكون شي بركه صاد سوره الصاد اك قاف اك سوره قاف ات نون تي نيت ساري كسه نيوم ньо كومانسي حرف يو خامتيني حروف النورانيه يو خامتيني بن حرف كسه لا بودول نيوم نياري حرف نا كومانسي ولا نيت ولا نيت حروف النورانيه زوم بي صادن شي بركه صاد وبقاف اك قاف وبنون ات نون الف حجاب جني kiray min wara ina yakun mo ñu wër ba kenn duñu mënal dara mom cheikh cheikh saad bi légui nak nga ñew ci wëru bi cheikh cheikh saad bu wëru ci allah subhanahu wa ta'ala mais cherif nak cherif cherif faaw nak ñukoy jokontale ak yow faaw nak cherif han faaw nak cherif nak ñukoy jokontale ak yow ndax rew mepp han mo ak modou ba bare oustaz ay question légui ya oustaz mais laj pa am ngeen ay question waaw amna fi enveloppe waaw sofi warna toggu xëdd bi warna toggu té cherif amna ko mani legui cherif nar la wala borom xam xam la wala wolof ci am pédagogie waaw ci neex waxtan c'est dire quand il parle do am envie dag ko mais alaj pap dañ ko bëgg déglu ba 6h du matin oui ma waaw cherif ties la dëkk nak ah fofu ci kadior ah ci ties cherif abdul aziz ko jur cherif talib cheikh talib ya ko jur cheikh na cheikh sad boko jur wa xeer muy borom xam xam wa xeer waye di sansu nak ñun wa ties nak waye tay boko diglo xamni limu khalaata wax ak li ne ci xam ma sha Allah wala duru xam xam bi Serif tambalekul warana Serif nak faaw nak ñu jamarlo ak yow nak tay nak mom han tay nak mom jamarlo bu nara doy war mo nara am Alhaj Modou ki dafa guna ties la guna ties la han sans ñun wa ties waaw mo adina nak tontu ba ñun wa ties ñun wa adina légi kon tourner rewmi oustaz mod fall jakar lolo ak cherif ci kanam touti ñu profito ci jëlat ci enveloppe itam jox ko téléspectateur yi parce que ñom itam ci lañu mom xaliss bi fi né ñu may leen ñu dugg quelques minutes ku dugat légui ñu jox ko sukuru koram et puis dinañu jëlat quelques minutes yo xamni sofi moy toggu xëdd bi machallah inshallah jërëjëf cherif bëgg nañu ci ni nga ñu waxé cheikh saadu abihi digënté mak boromam ni mu yakare yalla ni mu ko wolo jere def mako ni ko faram facce ndax xam nañu cieur bi yalla jox cheikh saadu abihi ñun ñi ngi gëna nawé cheikh saadu abihi xeer ci lettre bi ko sayyid alhaji malik don bind ci lañu xamé deug deug valeur bi cheikh saadu abihi am ndax bo xolé alhaji malik bi mi bind lettre cheikh saadu abihi lamu ubbé lettre ba mo lay won ni kami bind lettre amna cieur ndax dako ni ila faiqil salamun alaykum hajahu al'ishq walwudd hadin hatta qadran indahu almisk walwurd lol la alhaji malik bind lettre bimi bind lettre cheikh saadu abihi mais senegal gep lin beug xam moy kan moy cheikh saadu abihi parce que bari na kuy deg turum mais deug deug xam gi xamoko bari na kuy deg turu cheikh abdul khadir jeylani dang ko deg sop ko mais xamoko mais buñu bëggé top xëssel bi mën na yag dañu bëggoon nga ñëw direct ci wax ñu dëgg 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 nitu yalla bobu ak ciir biko yalla jox kan moy cheikh saadu abihi wa cheikh na cheikh saadu abihi ciir biko yalla jox dëggantaan du li nit mëna xam
باسكو موم واخناكو انا يا من يقيسنا بمقياس البشر تقاصر فالامر عنك مستتر لاننا غيب في حضر ولا يرانا الا خالق البشر يا من يقيسنا اي يوم من يتكلي بمقياس البشر شي تكلي نينن من دي في بوغماكو صاح واخ باسكو صابو فوت بوبام تيت كوي واخ شي مامام دا فاي خاوا مل لنين نانا دال كون كو تكلل دال موم خامونيكو موم يالا ريك موك خام يا من يقيسنا يوم من يتكلي بمقياس البشر اك كنن كودول نون تقاصر دفال داك اتانسيون ñu ne ko ndax lan mu ni vel amru ank mustatar ndax suñu réalité yalla daf ko neub li annana ndax ñun cheikh na cheikh sad bu ghaibun kumpa lañu fi ghaibin shibir kumpa fi hadar shi tew ak yalla subhanahu wa ta'ala wala yarana kat takan khamul suñu réalité suñu dayo illa khaliqul bashar qul yalla subhanahu wa ta'ala benen nar ñew cheikh na cheikh sad bu tontu ko lu mel nonu mu ni ko ya sa'ilan an nasrina ya munkiri fa innana alayna nuran zahiri نحن ابناء الفاضل المحرر من الذنوب طاهرا مطهر من وقيسنا كني منغله بالناس اك نيتني نيو مل اك نيوم ولي بو ني منغله ولا كنن كني منغلل سونو مثال اك موم دا فا ملني ويرو بدر بو دند اك بيديو وقيسنا كني منغله بالناس اك نينن ني مثل قمر دا فا ملني ويرو بدر مع النجوم بو اندك اي بيديو طالعا في بدر فك ويرو مونغي مات سك موني نك والحق رياليتي بي يظهر في دار الغرر داي فاني في شي ادنا وبعد ذا غيناو لور يظهر يوم المحشر منو دك يوم القيامه رياليتي بي دغنتان دينا فاني كون شيخنا شيخ سعد بو خمكو دا فاي جافي لي نيو مانا خم شي موم دال موي بولنا نيت غرات يو خامتاني بن بوشي ني غرات لا بو خامتاني دوينا سك نيت غرات وا نيت غرات باسخ نينت موم لاكو واي كات بو خون نيناكو ها نيبت بانيانت واي كات بي صاح دافا نيناكو وانت على اعلى ذر الرفع مستوين يا شيخنا شيخ صاد بو كوم ني شيز بي ما توك ني مو امي نينتي تانك نيناكو يا شيخنا شيخ صاد بو سجادة دانكو لال شي نينتي بيليه يو دغور وانت يا شيخنا شيخ صاد بو على اعلى ذر الرفع يانغ شي سومي يو غنا كاوي مستوين فوفو غا فرانك لايو ني نكو ناخ لان موني شريفون شريف غا سيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وغطريفون borom hikma nga moy ku xereñ nga wa hibrun ka fore nga ku jang xam xam nga wa arifu te ku xam yalla subhanahu wa ta'ala wa anta ala a'la dhura ar-raf mustawin sharifun wa ghitrifun wa hibrun wa arifu kon ki mom moy cheikh na cheikh sadou bi sharif xamna buñ delo ci pap bu ñewat bëggul ñu xamit ndax cheikh na cheikh sadou waxertu sharif radhiyallahu ta'ala anhu bayam cheikh talib yi شيخنا محمد فاضل شيخنا استغفر الله شيخنا شيخ محمد فاضل رضي الله عنه شريف نдах شيخنا شيخ سعد سانك تي بير وقتان بيغا واخ لي يالا ديفال شيخنا شيخ سعد بو ديفال كو شيخنا محمد فاضل ميكو جور اك شيخنا محمد فاضل ولايه غا نمو تولون اك ام دوم جو ملني بوكون نيو خام ريسبكتاتور خاميت تيوسان لي موم شيخنا شيخ سعد بو كيكو ميغني كومو دون واو way juram dal way juram bobu beggon nañu xam kan moy cheikhna cheikh mohammed fadal beggon nañu xamit way juram bu jigen mom cheikhna cheikh sadbu ndax nit pour nga gën ko bëgg gën ko xam faaw nga xam tialalem xam ciosanam ndax cheikhna cheikh sadbu ni mu mel wilayam nga daf ko juddualé ñew nek saadul abihi waaw di taxay jam ñep mom cheikhna beggon nañu gëna ñew ginaaw bu alaj pap ñewé ba nopi xam way juram bobu deug deug cheikhna cheikh mohammed fadal wa xama cheikhna cheikh mohammed fadal ibn mamin mom dafa yéme torop فقال الشيخ الشيخ سعد بن انا والله ما خلف في نسله من يقاربه واحرى في نسل غيره شيخنا الشيخ سعد ابيه نانا جينا شي يالا شيخنا الشيخ محمد فاضل بايول شي نجابوتام كوكاي جيغي شي ويو تانك وقت ملك دول نجابوتام موم شيخنا الشيخ محمد فاضل ابن مامين بو ديمي شي تيري بن واخ ضياء المستبين في كرامات شيخنا الشيخ محمد فاضل ابن مامين محمد فاضل ابن الحبيب موكو بند داي واخ شي اي مناقب شيخنا الشيخ محمد فاضل ابن مامين مي داماي نييو رك شي قصيده بشيخنا شيخ صالح بن شيموم موي قال ابو عبد العزيز السعد ابيه لله تعالى الحمد تاريخ شيخنا ابي المامون وابن الامين ذي العلا مامين غوز الورى من بطن امه برز في ليله الاحد من شعبان كز خما شان جامع محمد فاضل موغي جودو غودي ديماش دي غودي 27 شي ويرو شعبان تا خمغا نيت وير يوي دانيو توفتالو تا رسول الله صلى الله عليه وسلم داف شي واخ سين غنين نانا رجب شهر الله ورمضان الشهري
وشعب رجب شهر الله وشعبان الشهري ورمضان شهر أمتي. نحن رجب ما يويرو يالا شعبان ما يثما وير رمضان ما يويرو خيبي. لكن فرنا خم مقام الشيخ محمد فاضل بنا 27 شويرو شعبان نوني كزو رجب ما يقدو برسول الله صلى الله عليه وسلم رنان بنا 27 شويرو رمضان نبري ني ما يليلتو قدري مانك 27 شعبان بوغو أم فرطا أمول كشي وخ شيخنا شيخ صالح بنك نينا فوف لا شيخنا شيخ محمد فاضل جدو نينا غوز الوراء من بطن أمه برز في ليلة الأحد من شعبان كز كاف 20 زاي 7 ثم لدى سبع السوابع انتقل في ليلة الجمعة للرب الأزل مجينا نك أدنى بود أجمع بطلة تنبيت بود تمخرب ثم لدى سبع السوابع انتقل في ليلة الأحد في ليلة الجمعة للرب الأزل ليلة عاشوراء نال الشرفة والحمد لله الذي لا اصطفى لنا الدين كان شيخنا شيخ سعد أبي من ياري بارت شيخنا محمد فاضل الدين كان بن في بو وصال النزع بكلمتين رواهما أبناؤه في الحين مسجدكم أضيافكم إياكم أن تغفلوا عن ذين بل إياكم ياري بارت الدين كان بمو سكرات مسجدكم سين الجمعة أضيافكم سين غن شيخنا شيخ سعد بمو دفتر ديكشن موني خولال بات بي امبن الدين دون مانيير جينيرال بو ني مسجدكم moy la relation verticale sa digenté ak sa borom sa borom buñ né adyafukum moy la relation horizontale sa digenté ak sa sa morom wasala dan naz'i den kané na bañ koy jël bi kilmetayni ci ñaari baat rawahuma abna'uhu fi tini domami solo ko ci sasi masjidukum adyafukum sen jakka sen gan iyakum moytu len antakfulu ngén sagane an zaini ci ñaari bal iyakum min بعد an zakara lillahi al-ajal mu tuddu yalla ci guddii aljuma bobu tombe guddii tam xarit mom ni muy deme la lay wax de min بعد an zakara lillahi al-ajal wa karara ar-rafiq al-a'la lam yazal ginaaw lolu mu ni rafiq al-a'la dora ruham dora dem cheikh cheikh saad mu ni ghassalahu min najlihi al-kirami ya habbana at-tathhir wal-ikram khalifatu sheikh khalifatu sheikhna sheikh muhammad fadil mom moy sheikh sidi buya moy sheikh al-khalifa dom sheikhna sheikh muhammad fadil sheikh sidi uthman la tuddu mais ñukoy wax sheikh sidi buya مني خليفة الشيخ الشيخ سيدي بويا موكو سانغ مع الإمام الشيخ محمد الإمام وسيدي حسن أك دوما بن يخ محمد الحسن يدقوا يا حسن نول إلهام كنا خمسة نموي برام إنسبيراسيون ومعه مؤلف الضياء مؤندك نيوم كبين تيري بمالا دون وخ سانغ موي ضياء المستبين سمي يهودي تورون دو شيخنا شيخ محمد فاضل سراج الأولياء مام لا شيخنا شيخ محمد فاضل دون ووي لامب ولي وأدخلوا شيخنا شيخ سعد مني ندوغلكو في طريح الاغر شي باملام بولير بوبو ونال ما لم يكن له بشر مو ام نك لو خامتاني كان مسوكو ام دغلول مات شهيد الحب موم شيخنا شيخ محمد فاضل دينا موغي دون مارتيرو بغ يالا سبحانه وتعالى تا نك شهاده الحب تسمى الكبرى والقتل في الجهاد هي الصغرى كبراهما من شرط المخالفه للنفس اذ من طبعها المجانبه موم شيخنا شيخ صاحب دمنا بشبير من شهيد حب في قياس الفضل اعظم اجرا من شهيد القتل من قوق تيرم بنخ نور صراط مستقيم شيخنا شيخ صاحب موني شيخنا محمد فاضل مات دينا شهيد الحب موغي دون مارتير بغ يالا سبحانه وتعالى باسكو بغ يالا مكو راي موم شيخنا شيخ محمد فاضل ابن مامين بغ دي بغ يالا دي بغ يالا باريسام دوك داخ بغ يالا سبحانه وتعالى شان تفاد موني مات دينا شهيد الحب موغي دون مارتيرو تيوفيل والشهاده دي واخ بات لا اله الا الله دي سيدا يالا لها جنان الخلد دينا ام اجنا وزياده اك ندولانت موي يوم القيامه دينا غيس يالا سبحانه وتعالى اك بتي بوبام بارك الله لذاك ما نيو نك شي لي في جارون لذاك نك نونو في ضريح شي بام لم تصرفا ci la defé tasrif bobu ngén fi doon wax mu ci mo andi won taw légui lolou la ci ñor ci kanam ma ñew touti li zak naka nonu fi darihi shi bamelam tasarrafa ci la defé tasrif bobu xam nga al jazaa'u min jinsi al 'amal gis nga nolé balé yalla bu fay bi di ñew non lay mel al jazaa'u min jinsi al 'amal xam nga khadija suñu yaay khadija soxna rasulullah sallallahu alayhi wasallam dafa jamalon yonnate sallallahu alayhi wasallam kër ga dafa dal am paix am calme ba yalla subhanahu wa ta'ala geureum ko ci lolou jibril ñew muniko ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam di begal khadija muniko ya khadija inna allaha yubashshiruki bi baytin fil jannati min qasab la sakhab fihi wa la nasab yow khadija de yalla mu ngi lay begal ci aljana keur go xamne ñu ko defale ci luulul mujawwaf moy jamaa bo xamne dañ ko tayé la sakhab fihi wa la nasab keur gogu amul bruit keur gogu amul dara luy déranger xam nga ndax lan yalla faye ko lolou al jazaa'u min jinsi al 'amal li ni mu ligéyé la yonnta sallallahu alayhi wasallam fay bi muy ñew day correspondre ak na ligéy bi di kiwé xam nga rasulullah sallallahu alayhi wasallam demon na taif di woté jëm la ci yalla di yété fo fété ñun buñ fa fété lañ ko fa tontu ak khadar lolu doyul ñu diko xagn
tankam yay nacc ñoko gañ xañ nañ ko luy joge ci wañ téré ko ndox ndax mom mu mar bu doon won ak yermandem ñu gis ci alkulu len yem malaka ya len naron boom ba do jema sek seeni xur xama rasulullah sallallahu alaihi wasallam dañ ko def taif xama ni metti na xol nak jazaa'u min jinsil amal dal di ñewat mom fi ci aduna dañ ko xatal yalla ne ko comme que wa aduna ñola xatal wa suuf yalla ubbil ko buntu asaman ne ko kay nga inspecter asaman legui nak jazaa'u min jinsil amal bobu lay ñew cheikh mohammed fadl mom dafa de mata shahid al hubbi dafa de ndax bëgg yalla ci nak dañ waxanti deug xama amour heure boko waxe budé ci fi aduna sa xel dem ci digënté goor ak jigen kon konk mom bëgg yalla subhanahu wa ta'ala moko ray il faut que jazaa'u min jinsil amal ñew loolu tax yalla may ko ci am ci sal bu ne lidaka naka non fi darihi tasarrafa loolu tax mu def tasrif di mëna jox ci bamelam di delu ci soxnam lidaka fi darihi tasarrafa wa amruhu tambir bobu ala ghabiyin ma khadha umful kep ku doful adrakaw rijal wal nisaa gor nek jigeni fekke nan ko absarahu al abid wal imaa jamlu gor yak jamlu jigeni fekke nan ko lolo tax bashir ibn mubarak talib cheikh na cheikh fadbu defani aya munkiran e yawmi weddi ba'd al mamat ginaaw bamu amé dom ibn cheikhina ginaaw bamu genné aduna dom bamu am mom cheikh mohammed fadl moy abul anwar fek genn na aduna ama domam muni aya munkiran yawmi weddi ba'd al mamat ginaaw bamu gaño ibn cheikhina sunu dom serigne bi nasabta ila al khalaqi ajzan an al khalqi yow di nga to cheikh na cheikh mohammed fadl mais yalla nga di ngat ni li munu ko dogal ci ay jamam walastamra am mustawjiban ilma rabbina ci yow mi di nga tolu do ko xamanteni da nga pek xam xam yalla sunu borom wala turqallati ala adil khalqi ci yalla wonu la yon deugantane yon yimuy jaarale bay amal ay mindefam ilahi idha ma qala li shay kun yakun sama borom bu ne dara na am day dal di am wa in rima man fil lahdi asra'a min barqi bu fekante sax ay yakh yu fe nak nek ci bamel bu sunu borom bu ko ne na jog mu jog mo gëna gaaw melax على مثله إنكار خرق عوائد كإنكار صدق الرسل يا منكر الحق يومي ويرد لي بو فكانتون بو موسى دي سان يات بي دينكو ويرد يومي ويرد لي بو فكون عيسى بو ديك نيوي دينكو ويرد يومي ويرد لي بو فكون برسول الله صلى الله عليه وسلم دي خار وير بي دينكو ويرد كون قل للأولى آلف الإنكار واتخذوا هجو الشيوخ وبغض الأولياء شيما فلتضر شموس الصحب في فلك ان انكرت بارك الله شريف ما شاء الله ليرنا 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 الحاج باب الحاج باب الحاج باب ميغي نون دي بسم الله تامبالي غول ها تامبالي غول دي تي نيكو خام دغ سانك با تاي لي نيو ييك لا نيو خام تي موم ماغي جوت يوبنتي بو جوغي تي سونو سانك بي دي شيخ بيا ايدرا بوغي نيو خمال ديمانسيون وو Chérif mi tay ñew ci plateau bi mënon na ni seut la tok kërëm rek xaar adiya waye daf ci bolé pédagogie bo xamé ni ak fu ngeen mënti nek ci adina yeena ngi xérawlu mais di bék di jangalé li élation mbay garbi wax sank di ngeen sétane di ngeen contane dinañ leen téral mais en même temps di ngeen jang lool lay wax depuis 7 ans parce que quartier général bu ñeneen ñi def ni ñun ci ñaari at lañu yam ak ñet ñun ñu ci juroom ñaari at bobu tang defena yeb xewul ci wéru koor di ngén jang di ngén bék dinañ len téral té dañuy def toujours choix bu am solo ci gan yi nga xamanténi ñoy tok ci plateau bi mo xam ci diiné ji mo xam ci politique wala sax ci walu aada ak ciosan defena éblouir nga ñu et pourtant émission bi diggul sax bay jeex ñuy waxtane cheikhna cheikh sad bo xeertu fi ba kérok ñuy salatu ci quartier général waaw fon la cheikh jang ndel def lo de jar jar na xam tay doom soxna bu nek war nga tatane am lo tatane ci sa bop ndax bo legge bu la taje nga am lo wax mo serif fo jange dara def chetetetetet mu ngok wallahi 2h53 moy dogo jot li ñi def rek moy profito ci jelat ay telespectateur numéro yaangi ci soufu écran bi ngeen profito ci nak très rapidement gawal sen wote yi bu ko defé ñu dello wat cadeau gi shérif enveloppe yi 200 000 yi 300 000 billet mak ak billet fès lepp rek ay terangal yu mak yu doon pour yeen téléspectateur yi and ak ñun ci télévision Future Media légui nak momay len quelques minutes le temps ngeen composé ben ci numéro de téléphone yi affiché wu ci soufu écran bi en attendant ñu xol fu xëd bi toll di len ñaanal kooru jamm mo len di may sen émission bi ngeen tam Ramadan Mubarak Enima Sanders dal moy sen momel di len taxawu te di len yok di ngeen tamate ciosan da fa neex
Zafi purée de piment ak zafi marinade bi len di yok appétit te di len gungé ci koor gi mo len di may sen émission quartier général ya khair de fen ata halay ñep nan te fem lañ bëgg namuñ dara et on retrouve Sophie bu ko defé mo wax ñu fuxa début tollu Sophie oui Diallo danaka soup bi paré na li ci dess rek moy ñu ñëw rek def ci li nga xamanteni ni moy courgette yi ak bouquet garni bi nga xamanteni ni préparé won nako pour mu gëna relever li nga xamanteni ni moy gu soup bi parce que nak ci mois de Ramadan lañu nek comme niñ koy waxé à chaque fois da fay laaj nak ñuy lek lo xamanteni ni lu sain lay doon nga xamni dinañu mëna tenir ci bëccëgu wéru koor gi nga xamanteni mom lañuy wor bay cheikh soup bi nak mu ngi ni pour nga défar ko nak a defo nak so amul yel meun nga jënd zaré wala nga jënd viande bu noy bo xamantene ni ding ko meuna soup nak nga bolé ko ay légumes yo xamantene ni dina la meuna jox li nga xamantene ni mom nga soxla ci beccuk wéru koor comme niñ ko waxé sank sank nak wonon na len ingrédients yi viande la jël ak courgette carotte ak li nga xamantene ni moy piment cayenne ak tomate cerise ñu comme niñ defé soup bi rek da ngay tek ndox raxas sa ndawal ba mu set rek nga dal ci soti dal ci def nak ben pince de sel bayiko non nak ba ndawal bi commencé ñor moment bi ndawal bi commencé ñor nak nga dal di jël sa oignon jël soble jël oignon vert dal ci def nak li nga xamni moy tomate cerise man nak tomate cerise bi dama ko écraser def ko sous forme de purée bu ko defé nak li nga xamanteni moy soup bi gëna am couleur ak goût mom la jël dal ci rajouter bayiko ci nak ba nga xamanteni soble bi ñor na and ak tomate bi ak li nga xamanteni moy ndawal bi ma dal di jël nak li nga xamne moy carotte bi ak pomme de terre bi daliko ci sanni bu ko defé nak mu andano ak mom ñorani nga am nak ben soup bo xamanteni ni bu allergé lay doon soup bi baña far de trop su ko defé nak nga xamne ding ko meuna servir ci sa bol dalikoy meuna nan ci li nga xamanteni ni moy ñeex bi bu baakha baax ba cheikh fimne ni nak damay ñew rek djel touti ci sama épices zafi bi ñom nak dañ ñu permettre ay épices yo xamanteni ni lo soxla am épices bi amna poivre amna jinger amna tamit li nga xamantene ni moy oignon ak poivron day gëna rek relever goût bi mom la jël rek dal ci def touti amna fi courgette yo xamantene ni momit dama ko dag en morceau mom la ñew rek dal ko ci soti parce que mom boko defando won ak li nga xamantene ni moy carotte bi da fay ñor ba sey motax mom nak toujours moy ñew dernière position su ko defé nak mom vapeur bi rek mën na ñoral li nga xamantene ni moy courgette bi nak a defo soko amul mën nga ko remplacer ak ben concombre mo ki ko momit day gëna relever li nga xamni moy goût bi te dafa nek ben légume bo xamantene ni dafa am plein de vitamine mu mënu jappalé ci li nga xamantene ni moy wéru koor bi déjà nak defar na fi ben bouquet garni bi nak soko déggé bay cheikh c'est très simple dama jël oignon ben piment de cayenne laurier ak persil coriandre mom la jël dal di koy def ben bouquet comme que nak amone na ci li nga xamni moy ki épices zafi bi mom nak dama ko def ni rek genre bouquet garni mom la jël rek dal di koy tégat ni rek ci biir mom nak pour mu baxandi épices goût persil coriandre bi genn goût laurier bi genn ak li nga xamni bokul ak oignon vert bi nga xamni dang ko deub ba paré bi nak dang ko ci tek ni rek pour mu relever nak li nga xamanteni moy goût soup bi déjà nak ni dañu koy bayyi rek mu mijoter nank mu dal di ñor courgette bi nak bu la nexé mën nga ko bayyi sax mu baña ñor nonu boku ci dugalé quelques minutes rek dal di upp bayyi touti rek nga dal di ñew servir sa soup ci sa ben bol bu la nexé nak mën nga def touti pain mu and ak mom parce que courgette bi amna ño xamni dañ koy def ci poêle rek relever ko non ak touti beurre ak li nga xamanteni ni moy ay ak persil da fay bax ci sunu wergu yaram de temps en temps ñuy jël légumes yi diko lek parce que fi nak pour ñom pour ñu togg légumes rek dañuy tek ndox mi bayiko ci nonu muy bax ba nga xamanteni ni légumes bi da fay perte vitamine yi nga xamanteni ni mom la am te su boba nak jaratul ngay lek légumes bi ndax limu waxon def ci sa yaram yep dess na ci cinli bay cheikh fimne ni nak mën nañu ñew nank rek jël suñu ben bol gis nga ni nak soup bi légumes yi dañu ko dag en gros morceau bo séné carotte bi sen viande bi li nak so amul viande mën nga jël li nga xamanteni ni moy poulet amna ñuy def poulet wala ñuy def soup fruit de mer fane nak dina ñëwaat ci li nga xamanteni ni moy soup fruit de mer bi su ko defé ñu won leen naka lañu koy defé ci mois de Ramadan ngeen mën ko di reprendre seen biir kër li nak bo ndogé dal di lek sa tandarma nan ben tasse café rek mën nga nan sa ben soup bu léger dina la mëna tié nga mëna am doolé bu baaxa baax pour woraat le lendemain su la nexé tamit heure xëdd comme ñun rek nga tangal ba mu baax rek mu tang de préférence ba mu tang nga dal di def sa ben bol bu baax dal di tek à côté mën nañu jël piment de cayenne bi dal tek ni
fimne ni nak meun nañu fay gaz bi su ko defé gis nga nak gazu beko yi mom lay toggé motaxit sa yo soxla rek da ngay meuna défar sa togg ba mu bax ta do ci am ben problème voilà gis nga ni rek ñu servir ben bol bu généreuse da di koy tek ni meun nañu tégat quelques légumes ci côté bi da di jël bouquet garni bi momit da di ko ci presser bu bax bu ko defé nak goubi gëna genn voilà gis nga ni rek nga am sa ben soupe bu am couleur voilà diallo gis nga ni rek soupe baangi ni mu nek soupe aux légumes bu simple très facile à faire yakar na ni li bay cheikh meun ngeen ko reprendre sen bir keur que des légumes ak li nga xamanteni ni moy suñu herbe naturelle yi nga xamanteni ni mom la ci def moy bouquet garni bi nak bay cheikh dafa nek ben élément bu important bo xamanteni ni day gëna relever goût soupe bi piment de cayenne bi la oignon vert laurier persil coriandre nga bolé lepp def ko ben bouquet baye ba soupe bi di wajé paré rek nga plonger ko ci dadi oup ya rien de tel ci kanam rek inshallah ma dadi andi li nga xamanteni ni moy plat du jour bi ñu dadi koy déguster ci kanam touti baye cheikh mu ngok ñu course ak temps bi il est 3h du matin exactement djel ay téléspectateur voilà nañu accélérer woté yi ci téléphone yi ben par ben ngeen afficher numéro de téléphone très rapidement bu ko défé yeen ñi sétane ba waxtu wi ñu djel len jox len séni soukour koor la tañu agali waxtaan bi ak shérif xamna ni cheikh yassine doukouré famu nek warna bekk ci goudigi ñu ndokel jabotam bokku na ci cheikh khadim ñu ngi koy ziar bu baax sunu sang bobu li nga xamé ni mo fonku way juram xam nga sank bi ñi tambali ci première partie bi oustaz mout fall def na danaka plaidoyer ci façon gi ñu wara topato sunu way jur donc mom cheikh khadim non la mel ci way juram bu jigen bobu le di cheikh yassine doukouré ñu nuyu itam ki xamanteni moy cheikha ndey amilo yaay vitu ak mariem xamna ni famu nek bekna ndax ñeppay ve tay ci gor yalla biñuy waxtane ci television future media 88 628 20 20 allô allo ayta na gaaw boudé da ngeen di composer ben ci numéro yi bu ci saturé rek man ngeen raccrocher composer wat benen numéro de téléphone 88 676 0505 par exemple bi di affiché wu man ngeen ci woté yenen numéro yi itam dañu koy ben benal rek très rapidement ñu dogo agali waxtaan bi ak shérif cheikh modou mbop itam dinañu bégal mom itam légui ni allô koku allô wala ak diop yow la allô ak diop allô yow la naka Sohna Assou Diop. Sohna Assou Diop fo deuke Touba. Yaangi deuke Touba, yaangi bekk ci waxtan wi sank ba tay. Touba, soukour koor la bëgg. Soukour koor, d'accord. Kon buñu la téyé lu yagg. Am nga soukour koor bu tollu ci ma xol, may nañ la 100,000 soukour koor Sohna Assou Diop. Wa. Jeexna ne quitte pas ñu envoyer lako légui ni ci sa calpé orange mo ne bu la nexé. Wa. Très bien, ya ko mom deng nga. Jerejeuf Assou Diop may nañu ko 100,000 téléspectateurs yenn saay da ngeen di neex nak ma ngi gis legui ku nan dañuy dafa am ñuy jaawale 77 mais waxñu fi ben yoon 77 composé len 88 bi lay télé dafa metti 88 voilà 88 628 04 05 parce que xamna dafa am ko am 77 676 mais du 77 88 voilà le numéro bi tam yi yep tambalé moy indicatif yi ñu jël len bu ngeen ci woté rek bu ngeen ñu joté ñu jox len c'est ni soukourou koor am nañu fi ay enveloppe yo xamanteni ecobank moko tek am nañu fi itam
ay billet umra yu ñuy maye ak ay billet fez yu kiren tek plus 20 millions yo xamanteni mom lañu tek ci table ji muy seni sukuru koor donc pendant que ngeen di woté ci numéro de téléphone yi ñu agali wat waxtaan bi ak shérif oustaz papane jeureujeuf alhadj pap di ambecté lol di nuyu maître dior diagne talibé cheikhna cheikh sadou bobu ñaanal sunu bayba alhadj ousmane diagne yalla yéssal yermandem cheikh khadim diagne ñu ngui nuyu momitam di cheikh ci kër gi adjarat yassine doukouré sunu yaay ju bax joju xamna bay tiernu ndjay dina wax yobante adja yassine doukouré yobante gi mu yobante légui ci plateau bi diko ñaanal momitam yalla yalla yok ko deugereul cheikh yassine doukouré xew xew bu reuy bi mu mujjé def mok cheikh khadim teppikin ci téway khalifa bi ñaanal serif aya yalla yéssal yermandem ñaanal mbollem serif mohammed lamine haydara mbollem surafa wi ñu ngi yonne message rew meek bitim rew ñom itam kenn amul sen fay sherif mohammed sherif mohammed lamine haydara mi ngi lay jox nuyo ak ndokel ak bek ma sha Allah surafa wi yeb beg nañ ci yow contane nañu ci xam xam bi ci pédagogie bi yalla yalla gën la barkel yalla gën la dolli di am bekté lol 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 alhadj pap xamna damay baye oustaz assane oustaz modou la ñëk cheikh modou mboup mom itam message yaangi ñëw di la gëreum mohammed sherif mohammed racine maga atlanta mom itam mi ngi lay nuyu neenama sherif bi mamam la nuko dippé ci walu yaayam neena mamam mom la cheikhna cheikh sad doon wowe tuddé ko kanzul asrar waaw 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 manam mandu secret magasin secret waaw mbout yi gaay yi neub bëgg ci a jot mom ci walu wuy juram cheikh abdul aziz aidara ñaari wulu yoko meñ mom mi cheikh abdul aziz aidara han ak turondom ok mi nga xamni mo meñ wuy juram bu jigen légui bala ñukoy joxat mod mbub nañu mosal dara waaw mënu ñak ñu dog agali waxtaan bi modou dal ci bégal mais alhadj pap 3h du matin ma ngi jot yobante Sherif Mahfou Aidara billahi ñi yobante ñep borom ansar néna mayna Sherif mi 100 litres de gasoil très bien inshallah pour corité inshallah nimzat mayna it modou mbub 100 litres de gasoil pour luko yob nimzat momitam ci corité bi adiye cheikh sad machallah modou mbub sans commentaire nak tiantal voilà tay famala ya zab ga amin kamila akbari dole hadla wajadna amin kamila aidara ali kamila ayla ya mamala wa wallahi wa khairika shasar bu ya bari dole aslama amin kamila aidara Shasta puya
بالعين وتزرق
الله أن وأسلكا على إرزاب خير كامل لا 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 كامل كامل لا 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 هو الكريم والرحيم والأبا هو الخريب واللطيف والسماء على إرزاب خير كامل واو كامل كامل لا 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 سبحانه بفضله صلاته على إمام الرسل على إرزاب خير كامل لا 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 كامل كامل لا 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 محمد جميعنا في المحشر وعلي وصحبه والأسرى على إرزاب خير كامل واو أصغر كامل لكامل لا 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 والبعد إني لعز البلايا في الملايا على يرزاب خير كامل واو أصحاب كامل لكامل شيخ ساكوني أرجو أن يرحمني في الآخرة حتى أكون لائز المفاخرة على يرزاب خير كامل واو أصحاب كامل لكامل فبني من يا خارب الفرج شيخنا تساعد لبننا وباليقين زبط الإيمان بحق ذاتك وبالقرآن شخص بنينا فلا تخير ربنا لجسدي إن فارخت لرقها ونهوتي إذا الخبيب يا لطيف خدف فعافني يا ربنا من الفتن والخبر لا يدمن يا نافع إلى بمد ما يرى وراديو أفزد جواب المسرور ربنا لدى سؤال الملكين وحمنا باب شيخيني وقتاني في تاي مو مانو مو غوري مو باخ مو ياتو جناو مو مانا مو شيخنا شيخ سادو لبي والخبر لا يدو منو يا نافيو إلا بود ما يرى وراديو أوصف جوابا مسرور ربنا لدى سؤال الملكين واخمنا وذي الغبراء وفرج الكروب ساد الإلهينا يا فرج الهم وآفر الذنوب يا نور ما بدل من يا نور يا منور سلامي نور طريقي يا بنور سام صاد الينا أمين على خبري بنور رحمتي بفضلك الخريب يا ذا نعمتي من سما منا xam nga li dafa neex pap cheikh ki bu ne way borom guddi gi da nan ko samam jane afin ala khabri bi nuri rahmati bi fadlikal kharim ya za nimati hada akuna fil jinan ratian fi muddatil khabri wa kulli rafian sadar ilayna وساد الخلق كاتبة ساد الأبي وساد الخلق كاتبة قد قاد بي لزازا ليست واسوة ايه ايه
زوج البطول ابن أبي رسول والد سبت رسول قيد قيد لو تصالحينا مريم يا يم صدق يا إلينا أفن على خبري بنور رحمتي بفضلك الخريب يا ذا نحمتي كي بوبخ هذا كنا في الجنان راضيا في مدة الخمر وكل رافعا والدود والأسود والتراب من أكني فكل أنا أذاب بذات ملو البغاء والقدام وبازل أجساد من بعد الأدام سنة إلينا xer amé sa new amolo ko sangé sangou ko jangal khasaid bi sangé ko ko sul ko ba adine tiki souf du ko lek bindal ni len bis bu ngén amé changayam suli len ko sangé ko ko lolu bu lu ba waxé man da non ko gëm Shana jalao gane ngurat ma jada ma dimbek ma jata numbek merek ma jata kam Da umbo ne nyere ngo de bram khayino de burwa liyo Sheikh ne jalao Wow wow Pap ki na fane kalbay lo nyay wakhlo amar fal Sugi ne ngyandar gen Tadi na jfono mat nyen fuki ap Musuli len teken yakul mu delo len ci cheikh sadou lebi kon bu ba cer do nyaay waxe li lolo koy deugal xolal yirim du mbaan mutu fala may bala ko du mana may waaw yirim amro min asamaay khoyirim du mbaan ni saxibul sakay sur na ko suliko bu ngi yirim du mbaan ya khul dedet intact kon li cheikh sadou wax deug la kul ani sa mo modela juuy وشاقني وشاقنا روحي وجمع سمنا مع النبي وعلي بفضلك السني صادق إلى عينه وجه الخطاب بخطاب القرص آيات ونفسي بداء نفسي والخسر والخساب يسراني وسقلني يا ربنا ميزاني وجه الكتاب باليمين وافيا مزاوز الجعنم لا سامع وهو الدنيا بشرب من حوض النبي مع الذي بلينا خطبي سعد الإلهي قيد قجني مسعد مريم يا شيخ سعد النبي لول شريف مان ميتو نينا بسم الإلهي مانجي واي Cheikh Sadou mi borom may yal nako yalla bur bi fay ci barke sari alquran ndeysan deglu ma wax la ak ñewam ku melne mom dootu fi am ci wer wi wi lañu bindon autoram waliya puti ko ñaan pap yalla may nako shana shamam faadal muy bayam sokhna maryam mi moy yayam rasulillah moy mamam serigne simoy sen iliman cheikh sadou lebi mi tu fukki at rek la matal buba ñu genn ko hawdu ci ndigal mo jëm saw jant ngir doxal bokale yalla ak chaxat xolal nonam ya naan ko day njabar ñi wedna ko day sabar ñom duñu ko lor yalla ko dar muhtar tuddu asama cheikh sadou lebi gayde gaje nim sa maryam ya yam cheikh man mi tok neena cheikh man mi tok neena cheikh man mi tok neena kana yego la bu defon nonam ba sidi bur la won ba mu beugi def shana cheikh sat bu non ngir bor gu metti ak kanyar dagam yu bon yu wor ko di ko jey
tanan ko fi ya fi nek tay xërem kat bi da bari ay naku ko bu fi fanan si de nga nan sa du demal cheikh sa bo nga nan ko yow yamal sama borom moma xamal ni samay geej fi lay bawal si de ko nan cheikh sa du lebi do mi cheikh mohammed fall sa du lebi gay nege jini sa maryam yam waaw waaw jere jeuf cheikh modou mboub waaw sif de amul wallahi sif amul waye rof yaqul jeun dedet sa gu bax di sa lepp di adja cheikh yassine doukouré mu cheikh aboubakar doukouré ma nga xamni bañuy denc bayam cheikh sidati baye ki daf ni genn len bu ken dess ci armel ñu fokk ni da koy yobbu ci digg ba wala yobbu ko ci pegg ba mu andi ko ci buntu armel ne lo ne da ci ne neena jox na cherif adiyam neena ñi ci plateau bi may na len 1 million adiya galaguna bi du ben ak sarax du ben ñi adiya la ñuy lek ñun mën nañu lek sarax neena galagu rasulullah jox nañu ko neena bu suba insha allah rabbi dana tegu ci say loxo xana beug rek mu du bay garmi di wax ne doomu soxne nu jangi amna solo de ko xamne ki bu waxe masalam wala ñu laaj ko te tontuul lu mu rafet rafet mu mitilim na dalu sulu sangu bu baax bi aydar sharif deug la de li nga wax fi tay kep ko xamne kile doomu soxna nga te japp television bi le am nga yok boko yok am nga xel bo dolli ci mom mu xamne dal tubarkallah warna na farak te jangi bi ngay tambali ba bi ngay aksi dañu la dag ndax buñ la ndax buñ la daglu émission bi yépp mën na jeex ci lépp day teunku ci xam xam waxno jaayil nak modou bay gan di wax ni wa lubudu ñi ngi neena bekk nañ cheikh ahmadou bamba ndjay neena dal deug deug famim bi yépp neena ñu bekk nañ wa galé ko sék ñi nga xamne ño jokk ci cheikh na cheikh sadou neena contane nañ ñi nga xamne ño bokk ci guet ardo fa nga xamne ni fa la wali bu mag ba nek ñom tam neena contane nañ bay cheikh ki dal deug deug borom xam xam la nak wallahi lazim lolou yalla dogal de sa mam ne budu bay garmi gay nañu jang te nafar waye li xew tal dal tay dal deug deug ku jangul mënou ndokke nak sa yassine doukouré bay cheikh yassine dafay nit ku yalla bax newul sama doon jigen deug mo doon cheikh abou bakari waye dal deug deug limuy def ci yoon wi le cherif yeb war nañ ko ñaanal yalla machallah rawat na cherif aya keur gi nak bu doon lire cherif aya moko tuddu ñoko recevoir fi ci souf ci tenel bi amu do bay garmi ay way mbay fekke bojju mom deug moy taxam ni dugum ki toll fi noko jox micro lamu waxon nak ak nun dara taxu wut neena television bi premier rek cheikh cherif aya yalla guddal fan december bay cheikh ah bay cheikh na ciogo de yassine ma wo ngay wax adja ca maka cheikh ca Nimzat waaw Allah ji nga te makka ci Nimzat waaw Cherif sangam la cheet mamam lañ ko tuddé ndax Yassine ñu ko tuddé mo melni Cheikh Sidati mo melni Cheikh Mohamed Malaini mo melni Cheikh Netou Feyli ak Souadou né jox nako 1 million adieu machallah né né yow nak ñun sa njabot ji ak ñom Modou Mboub jox nañu 1 million machallah waye cheikh sidi khairi mu cheikh bunena bokk ki bay ne mi ngi ñaanal yalla keur gi mi ngi ñuy top mi ngi ñuy suivre amen amna mbekté ci quartier général jerejeuf sey ban do mu saabu abdati no yenu tay ne mom ela cheikh jo gey mu cheikh na cheikh saabu no yenu tay neena ñogo tok ci mbour tek le beut jax ram ci li ngay doxal jerejeuf neenañ sa doxal yeen rafet na
boy may mal kula neex suy denkané denkel ko wolou te xamné lang koy denk mo la koy gëna bëgg na nga bëggoon doxale ko dina ko doxale doxale ñu xamni mo moy tul mu rombo sax mo la dal ñëwal dara def légui defena gëreem yi ci ñu def ko vers la fin mëna profito ci discours ci ki dama leen bëggoon délo cadre bi rek mais dama bëgg gëreem yi ak adiyé ak yoy ñu def ko ci fin bi comme ça profito ci li point point yi dess ci shérif parce que waxtaan wi tam amna solo na manam bamba ba khadim djaj neena way juram bu jigen du def lu melni mom mu tok di setat li way juram def def nako ci shérif wa lool la bëggo dama ni adiyé ak yi ñuy joxe ak gëreem yi nañ ko def vers la fin ngir yalla comme ça shérif agali agali point bi wa aïcha chimla djaj cheikh khadim djaj allo neena mayna shérif tamit 1 million Cheikh Yassine jox nako 1 Cheikh Khadim jox ko 1 muy 2 très bien mais Aladji Pap Serif Saya bu ngumba momitam ñing koy ndokel ci bisu mamam bi diko ñaanal yalla bu baax yalla yok ko deugereul Serif dañ lay bayyi rek xamna nga continuer waxtaan wi yaangi won fu am solo moy di wax nit ñi kan moy Cheikh Saadu Abi xeyatu nga am lo ñu ci wax waye damay bayyi ñaarelu question bi oustaz assane laaj lako inshallah ñu continuer waxtaan bi jeureujeuf oustaz modou jeureujeuf laaj baye cheikh oustaz pap ak suñu kilifa yu bax yi cheikh ñepp rafetlu nañ waxtaan bi wax nga ñu cyallale cheikh saadu abihi waxeertu cheikh wax ñu itam digeentem ak boromam ci deddu ga ci ragal yalla ga ci yaakar yalla ji cheikh saadu abihi tay ji bo ñu doon wax fi mu jaar ba tay ji ni mu doon li mu doon digënté manam ci xam xam ci jang ak ñi mu jamalontalon lan nga ñu ci mëna wax waaw cheikh ma cheikh saadu abihi mom fi mu jaar danaka mëna ñu wax ni li ci ëpp mayu yalla subhanahu wa ta'ala parce que bu féké choono defu ci lu bëri mom di mu am dafa am mérite dafa am don mais mom dañuy wax ni bu fékété li mu am entre mérite ak don bu fekkante ni mérite 10 la ci am wante don 90 la ci am parce que yalla subhanahu wa ta'ala moko jox limu yor ca fek mom choono bi metiwul torop lolou moy lan nena fa ajabani alhaq ta'ala bi nafahat judihi almashhud wa fadlihi almamdud nena liko yalla defal mom cheikhna cheikh saadu abihi nena yalla moko defal rek ci lo xamanteni ci ciobare sunu borom la xam nga yalla subhanahu wa ta'ala dafa am adluhu ak fadluhu mom mo yalla subhanahu wa ta'ala dafa am justice am mais yalla subhanahu wa ta'ala dafa am dafa am ay ngeeneelam bi maana ñun ni bañuy juddu di doon doomu adama amna ay animo yu juddu instant bobu mais ñun yalla subhanahu wa ta'ala daf ñu def doomu adama ci pourtant bam ñuy tan dañuy def doomu adama ligéelu ñu yalla dara lo xamanteni mo tax mu defal ñu lolu cheikhna cheikh saadu abihi momit ci nonu la ko yalla may lim ko may parce que juddou don doomu rasulullah sallallahu alayhi wasallam bu fekkentene xam xam jangoko wala ding ci jangalu yam la mais xam xam mo la wursi aqulu in nadarat aini ila kutubi alhamdulillah mawla almajd warrutbi khazanatun lam takun mawruzatun an ibn jaat ila yabla jid wala taibi nena xam xam sax nena arrahman la yam bamuy yame arrahman di ci dess ubeku la ak vaydu ak ngeenel bu joge inshallah subhanahu wa ta'ala ñew ci mom kon limu am boko delo dang koy delo rek ci doole yalla ak ma tayu yalla cheikhna cheikh saadu abi wessul ma tayu yalla yalla moko def mu don doomu rasulullah sallallahu alaihi wasallam yalla def ko mu don alim ci ilmul wahbi moy xam xam bo xamanteni don la ko dikke wax nako alhamdulillahi alladhi yawhab ilman wa hilman wa tuqaqad an-nasab جعلني من نس طه احمد والاولياء كلهم لا يشهدوا بانني قطب الورى بعد النبي اذ كلهم سقيت من مشربي وان من بايعني في ملتي ادخله الله نعيم الجنه قال شيخنا شيخ سعدو ابيه بونو دي واخ ليمو ام واخ دغ يالا بونكو سيتي باشي بير باشي بير باشي بير دونو يالا سبحانه وتعالى لا تي موم موي ماي بوكو يالا سبحانه وتعالى may li moy mbiru cheikh na cheikh saadu bala ma jox oustaz modou damay sharaxal ben rek bi mu ñewé nan la def ban stratégie la jaar ba convaincre ñi mu convaincre ñepp ci rew mi ñu épouser li nga xamne momo di at-tariqa al-qadiriyya wa stratégie bi cheikh na cheikh saadu jaar wessul aya bi allah subhanahu wa ta'ala waxni ad'u ila sabil rabbika bil hikmati wal maw'izati al-hasana mom moy wotel jëmele ci yalla ci xereñ ak warate bu rafet
mom cheikhna cheikh sadou abihi stratégie bi mu jël waxuma sax serigne nek senegal mais ci touba bi lako jité parce que ba touba bi di ñew yalla daf ko xamal ni ñom dañuy ñew té dañuy dox sen mission parce que dafa bind ne ya hayyu ya qayyum lastu arda an tudkhil an-nasara hadhihi al-arda ولست ارضى ان يكونوا معنا ولا يكون دينهم في ديننا يا حي يا قيوم يا الله مي اجدون مي تخوان بيرو جامني لست ارضى من شيخنا شيخ صالح دوما داكور ان تدخل النصارى هذه الارض غي دوغل توبا بي فيه ولست ارضى دوما داكور ان يكونوا معنا ني نيك شي نون ولا يكون دينهم في ديننا دوما داكور سين دين نيك سونو دين نانا نيو با شيخنا شيخ صالح بوخي لولو بن هاتف مو واخك موم من قبل الرحمن هاتف واخك موم شي كاو ci hatif yo yalla subhanahu wa ta'ala mokoy digle muniko ama tarda li hukmi rabbika ah yow cheikhna cheikh sadou bu yalla dogale dara do ci d'accord cheikhna cheikh sadou sujud daldi tok ne illa idha qaddartaha fil azali fa innani radin bi hukmi al-awwali ludul ne yow yalla dang ko dogal ci azal ci yow yalla lo dogal ci azal man cheikhna cheikh sadou d'accord na ci kon strategie bobu cheikhna cheikh sadou ñew ñu beuri di boddi tuba bi di xex ñom cheikhna cheikh sadou def ak ñom jam amna ñaari tubaab ñu mësa japp biir Mauritanie nar leena boom bañ leen naré boom cheikhna cheikh sadou bu mo def intervention bañu bayi leen bañ leen bayé yenn alim yi nga xamanteni dañoo xawa doon ay mutashaddidin bi maana dañoo xawa doon ay extrémiste daldi tuumal cheikhna cheikh sadou bu ne mom moy beutu France moy nopp France ci Mauritanie ba paré appliquer ci mom aya bi yalla di wax ni man yatawallahu minkum fa innahu minhum ba lolu amé cheikhna cheikh sadou bu woté ben congrès bu mak ci ganar alim ñep dajé mu ndeen yeen da ngeen déggul diiné ñaari tubab ye ngeen japp bu ngeen len rayon tay lu mat juroom ñaar fukki nar ñu ngi biir ndar ku nekk mu ngi ubbi fofu boutique difa commerce bu ngeen rayé ñaar ñi ñom ñu japp 70 yele dal di len ray PCDN lolu ndax yeen di ngeen nekk ci deug wala du ngeen nekk ci deug ba mu len waxé lolu ñom ñep ñu ni reut taxaw ba ñu xalaté xamna cheikhna cheikh sadou mo nekk ci deug ñu dal di koy d'accordal talibé cheikhna cheikh sadou bu ñu wax bashir ibn mbariki dal di way lolu ne laqad shanna al husad man la yubara zakaan wa deenan iffatan wa waqara wa qad ta'anu sa'd al su'ud bi riddatin li haqni dima al muslimin al nasara fa sabran aya sa'dan ala adhan alam tajni fi al sabr al simara mirara وما ضر باز في السماء محلقا معاداه افراخ القطا والحبارا لقد شنع الحساد قراول نيان من لا يبارا كان خمتني كان منكو دير مغ ذكاء شي خل ودينا شي دينه عفه شي فغلو ووقارا اك شي اورما وقد طعنوا جمنن سعد السعود الشيخ الشيخ سعد بريدتين جامين نكو دي دا مرتد ندخلن لحقن دماء المسلمين النصارى ندخ نياري توبا بي مو سوفي فك موم توبا بي لو سوفي شي ظاهر مي شي باطن جوليتي لا دون سوفي بور ني باج لين راي مونيكو نك فا صبرا مونيل ايا سعد نيو شيخ الشيخ سعد على اذن شي لوربي الم تجني في الصبر الثمار مرارا ندخ داو 8 اي فروي يو امير شي مون بيغي مون نيو شيخ الشيخ سعد مونيكو نك فما ضر باز في السماء محلقا بروم خام خام ني دي لا كريتيكي ييب dafa melni ay ciuju ganar yo xamanteni dañoo nono jaxay bu nek ci kaw buñ ko meunal dara wama darra basun fi samaa'i muhalliqan mu'adatu afraakh alqata wal hubara kon ki mom mashan tafsadbu strategie bobu la doxal ak tariqa yi nga xamanteni ño fi nek ak nitu yalla yi nga xamanteni ñom ño fi nek parce que ñom ñep njabotam la len jappé parce que nak mom moy doomu rasulillah sallallahu alayhi wasallam waaw lolo tax muni cheikh lan ni dafa ni man kana afdalu rusulillah waliduhu تقديمه بين ارباب الهدى حتما شيخ زنون لنا كو خامتن رسول الله صلى الله عليه وسلم موي مام ولي ييب ورنا لا من جيتال باسكو يا ستير من كان افضل رسل الله والده تقديمه بين ارباب الهدى حتما مولي نك ما من ولي له فتح ومعرفه الا ويرفع هذا المفرد العلماء امول بن ولي بو ام اوبيكو ولا مو ام خم خم لودول داي ييكات شيخنا شيخ صالح كوم دي كوم ني نوي رفع مفرد العلماء شي نحو لي لا شيخ زنون لي واخ kon cheikh na cheikh sadou bi bam ñewé fi wali yi fi nekkon naka demé cheikh mahdou bamba khadim rasulillah sallallahu alayhi wasallam naka demé cheikh al hajj malik si naka demé khalima jaxati kala ñom ñep magal nañu cheikh na cheikh sadou bëgg nañu cheikh na cheikh sadou deegal sédé yi cheikh al khadim wax ci cheikh na cheikh sadou salamun ala sa'din man seigne touba ma ngi nuyu ci texé sa'idin di chance sa'din di tek di chance sa'idin di texé mu bashirin ka yalla teral yu kerimu warna magal cheikh na cheikh sadou al qasri kep ku ko sori wa man kana jara ak ku dekkandok mom
سلام ما نقول من سيتوبا على الشيخ الشيوخ يال سرين سرين سي الذي كان خمنتني له مقام رفيع مقام تيمنا مقام يب فتنا مقام يب كاو وهو ليس يبارا تكن من التقاجر أيا الشيخ ويا الشيخ ما الشيخ صادبو خذ مني جلل شمن سيتوبا جوابا أكتون تبوا خمنتني يدلكم دري وان على سبتكم شسكرا وفالفرد يو كان والفرد ليس يبارا تكن يبرن كوين نقول اسكي اسكي ليه سيتوبا وقت الشيخ الشيخ ما الشيخ صادبو الشيخ الحاج مالك سيخول الشيخ ما الشيخ صادبو نكو أيا صادبو صادبو ديني أيه الشيخ شيخ صادبو شانس الدين نغا شمس زمان هي اي جانت جامونو فلا زال يروي من مناهلك الورد بمو جيخ موك دي ديس كيب سايتن كيب كو بغا اك شيخ الله سبحانه وتعالى مو نييو دي شروط بور خام يالله سبحانه وتعالى موني كو نك جوزيتوم يالله نلا يالله فاي يا شيخ صادبو كوفيتوم يالله نلا يالله ار يا شيخ صادبو ال بيت رسولنا ينا يوكر ينتم صباحا فمنكم حط الخيرات ورشت والسعد ينا ندابو ترانغا بي يالله يك نجوب اك تخه اك تدنغا ليلى الشيخ الحاج مالك سبق شان كفاد خالد ما جاءتك على مام بيتيم قاخسيونا هل ان بدر يد عند البجافينا ام ان سعد ابي ذا موافينا هذا الشريف الذي من نسل فاطمه من شاد والده الاسلام والدين هذا الشريف وهل يرتاب من احد في كون سعد ابي سبط ياسرينا كلا لعمري وما الاعمار هينه على الورى انه قطن بدا فينا انا بسعد ابي ندخل ما جاءتك على اك سني طالب اك سني دوم اك سني نيون بسعد ابي نيال شيخنا شيخ سعد صاد بو قد نلوذ به دانيو لاق شي موم لعله ندخ موم شيخنا شيخ صاد حق حيث كنا فنو نيك نون اك سونو نون غير ناسينا مو بانيو فات كون كي موم شيخ جير جف بك نانو ما شاء الله لاج بي ماي لاج موي ديغنت شيخ سعد ابي اك نيمزات موم مو كريي نيمزات اك لوتخ بو كوريتي جوتي كيب كوي حاضر ييتو و دم نيمزات دا فا ووتو وون ولا موم لا نيو ماغال تي نيمزات ديغنت شيخ سعد اك نيمزات فا ديغنت شيخنا شيخ سعد ابي اك نيمزات xam nga lu jitu ñu jaar cheikh na cheikh sadou santina yenen birib ñu jaar mo ci gëna siiw mo ci gëna siiw parce que fa la mujj xama cheikh na cheikh sadou santone na place bu ñu wax twizict wa twizict mom la cheikh na cheikh sadou nan bi hisi twizict dar al yumni wal baraka in sha'a man qaddara sukuna wal haraka banaytaha malja'an lil muslimin wa lam tazal manafi'uhu fi al ajr mushtarika فذاك تطعمه وذا تؤمنه وذا تعلمه ما المصطفى سلكه فهذه نيتي والله يعلمها والمرء يزا بما نوى ولو ترك انا بحس تيزك تشتان تيزك دار اليوم كرو كرو تدغ والبركه اك بركه اك بركه ان شاء ابو صوبه من قدر السكون والحركه كدوغال اك تك اك كدوغال اك ينغو ينغو بني توا طبخنا تيزك بو من شيخنا شيخ صالح ملجا مدون لاقواي للمسلمين يال جلتي ولم تدد اسمك تزل منافعه دد اسمك اي خيولم ak ay njeriñam vil ajri chitu ya bu mushtarika ñu koy seddu jaamu yalla yi wala ka tut'imuhu ke dañ ko fay leel wala tu'minuhu ke dañ ko fay laq wala tu'minuhu ke dañ ko fay sécurité wala tu'allimuhu ke dañ ko fay jangal mal mustafa salaka la rasulullah sallallahu alayhi wasallam rid fa hadhihi niyyati li nak moy sama yene man cheikh na cheikh sadbu wallahu ya'lamuha cha yalla xamna ko wal mar'u yuzata nit dañ koy fay bima nawashidi mu yene wala taraka donte def ko parce que yalla subhanahu wa ta'ala wirna ci hadith ne ku yene lu bax ngay bindal ben boko defé bindal fuk lool la cheikh cheikh sadou wax nim jatt nak mom la cheikh cheikh sadou mujjé sant fa la mujjé genné aduna ci fa lañ ko denc alaqa cheikh cheikh sadou ak nim jatt moy lan moy comme alaqa rasulullah sallallahu alaihi wasallam ak madinatul munawwara madinatul munawwara fa la mbir rasulullah sallallahu alaihi wasallam mujjé jollé fa la karamam siwé fa la lepp éclaté cheikh cheikh sadou encore leppam ci nim jatt la ballé nim jatt bobu cheikh na cheikh sadou ñaan na fa ñaan yalla yu bari ba ñaan yalla ci bir wéru koor neena wax fi kulli za'irin lana yazur fi shahri sawmika alladhi faqat duhur neena yow yalla na nga jéggal képp ko xamanteni ñew na siyaré ñu ci wéru koor bi nga xamanteni moy sangi jamono yépp delu ñaan ci bamela mu ni wajal darihiya ka baytika alharam tuqda bihi hajatu sa'iri al-anam fimay genn aduna ci moy nim jatt sama bammel fimu nek wajal darihe nga def sama bammel man cheikh na cheikh sadou ko beetika al haram melni kaaba ga tuqda bi hajatu sa'il al anam difa fajo ajeb difa tumha bi dhunub ñu fay faré bakkar eske yushfal marad difa safara jangaro tuuta bi al ala ñu fay may ay xewal yu'ta al gharad ñu fay safara ay aajo allahu akbar li la cheikh na cheikh sadou ñaan mu del wat mu ni waqt al hawaij da nga faj aajo man zara darih ku siyaré bammel ana bihi bammel bama nek bil mustafa ci daraja rasulullah sallallahu alaihi wasallam khairu fasih ki gën gi arab
waxir lehu nako djegal mom ni may siyaré maghfiratan djegal go xamanteni tam hulima day effacer lepp lo xamanteni jenahu gob nako min kulli dhunubi shi bepp bakar lew sama donte bakar yoy dafa guddou ba egg ci asama kon ki mom moy nim jatt ak cheikh na cheikh fadou bu fekete nak mbiru qualité cheikh na cheikh talib boye bi nga xamanteni moy moy 3ème khalifa cheikh na cheikh sadbu mom mo fa wote qualité mom mo fa wote qualité ne bu qualité jotete na talib yep di fabu di dem nim jatt di ziaré nim jatt ci fofu it amna ben sew sew nalako wax bi nga cheikh na cheikh sadbu mbiram day fenc ci lu ne est ce que xam nga ni senegal bi ñu nek pèlerinage buñ koy wax pèlerinage gëna ci waray wax mom moy pèlerinage boko déggé nak parce que pèlerinage tubab ñaar la amna pèlerinage mom moy ay ziar ak ay pèlerinage ñuy def intérieur ak extérieur intérieur yi taxul may wax mais extérieur yi moy tax moy wax bu fekke extérieur yi ci ëpp doolé moy aj makka ñaarël bi xana suñu mbokk chrétien yi bu ñuy dem jérusalem wala ñu dem rome wala at yu mujj yi dégg na ñu organiser fi ay ziaré face ci cheikh ahmed tidiane chérif mais dama la bëgg wax ni pèlerinage yi ñuy def yépp hors du pays cheikh na cheikh saad bu mo battre record ndax lan idha arada allah amran qaddara lahu asbaban yalla heure bu naré mbir dakoy wutal ay sabab yo xam day favorable makka bala nga fa dem il faut nga lamb 2 millions ba 3 deug la face bala nga fay dem il faut nga lamb 400 500 ba 600 000 nim jatt nak bo amé 20 000 dem bo amé 15 000 dem parce que ça ba paré nim jattit yalla dafa def ni nekul ci bir sénégal mu ci territoire mauritanie la bok kon dama ni pèlerinage ni def mu génn sénégal cheikh na cheikh saad bu mo ci tek tank wallahi li dem nim jatt demul mak parce que makay avion mo fay dem ci ni fay dem bo len meng rek ni dem nim jatt to len ep fouf bu makka buñu waxe makka bi chrétien di def rome ak jérusalem taxul ñuy wax parce que les musulmans ñoy majoritaire biñuy def encore face taxul ñuy wax parce que bobu encore taxul mu bari dama ni génn sénégal wa sénégal di génn di sét nitu yalla nim jatt mo ci jël numéro 1 ci nak ma wax la ben affaire wa senegal gennu ñu setti benen nitu yalla budul cheikh na cheikh sadbu ndax pèlerinage nim jatt est ce que mali amna wali bu wa senegal di fabo comme ni fabo nim jatt est ce que guinée conakry amna ko est ce que gambie amna ko est ce que guinée bissau amna ko ben moko am muy mauritanie ci it ma wax la fofu benen sew sew gis nga mauritanie superficie am ëpp na superficie senegal 5 fois wante population senegal ëpp na population mauritanie 3 fois ci misal la lay wax ci misal buñ né misal rek buñ né sénégal ñu né magal touba mom moy événement bi fi ëpp doolé manam mo ëpp nit mo ëpp mbolo mauritanie ba mauritanie daj korité nim jatt ni magal touba tégué fi tank non la korité nim jatt tégué tank bir mauritanie mauritanie alal itlaq ba mauritanie daj do gis événement bu ëpp doolé korité nim jatt comme ni misalam do ko nak mengal batay ak magal touba parce que fi néna la population bi 17 millions à 18 millions mauritanie 4 millions à 5 millions population yi ni rowul dekk yi ni rowul mais dama ni le ni magal touba impact bi mu am ci bir senegal non la korité nim jatt am impact bi mu am ci bir mauritanie ku nek nak ak calibre biñ koy naté kon ki mom moy cheikh na cheikh sadou abiyi wa senegal war nañ ko xam wa senegal war nañu xam gëddam ci def na fi ay ñaan yalla ci def na fi lu bari parce que neena barik lena ya rabana fi senegal bi jahi afdal an-nisaa wa ar-rijaal yow yalla nga barkel senegal ci dara jey ki gën gi goor ki gën gi jigen te mom moy rasulullah sallallahu alaihi wasallam yamul ci senegal mu ñew senegal sant fi ay dekk yo xamne ay dekk taxé lañu ben bo jappé ndar cheikh na cheikh sadou ñaan na yalla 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 far bakkar wa gett ndar neena bushra lana ahli adh-dhunubi bi tawbatin abwaabuha an murtajin la tuhjabu hisnu adh-dhunubi tahaddamat arkanuhu bi ma'awil al-'afwi allati la tughlabu nga ñew ngumba cheikh na cheikh sadou def fa ben monument bo xamanteni kep kuñ fa sul bi iznillah aljana la jëm directement parce que cheikh na cheikh sadou neena ya rahmatallahi inna ngumba tatlubu ma bihi tajudin min 'afwin wa ghufran wa min na'imin ila qabrin tawattanaha wa min sururin wa ruhin wa rayhani qabrul bunayyi alladhi bi birrihi shahidat كل المعارف من أهل وجيران فاغذر كبائره واغذر صغائره واغذر لزائره من كل إنسان ووسع القبر وامدأ القبر نورا واجعل القبر من روضة الجنان بجاه أحمد والآل الكرام له النسوة إنك ذو فضل وإحسان ما دمنيت نون وا سنغال دي فابو دي دم نمشات شي شيخنا شيخ صاد بو ان ماس دو غيسيت بن وليو في بو نيك بير سنغال بو ماس بو تول نونو دي جوغي اكستيريور ديكو سيرت في بير سنغال لولو نيت ماتنا باي خيل تي اي رياليتي لا ماني Sénégal ni ñu fabo en masse doon groupe bu tol nonu di genn Sénégal pour dem sétte Cheikh na Cheikh Sadou groupe bu tol nonu
rirewul benen rew dugg fi difi set ci kenen tollu non kon ki moy cheikh na cheikh sall ay sew sew la nak yo xamanteni lele al ayn tanzuru ma minha dana wa naa wa la tara nafsa ila mir'ati ara baxnako neena beut day xol luko jege day xol luko sori mais du gis bopam lu dafa jël set man na am realité yima len wax legui daf leena jege bo xamanteni bu ngeen ci baye xel bu ngeen ci rendre compte mais bu ngeen ko setantele wallahi di ngeen fekk ni lima len wax moy deug barkallah sunu jeureuf am nañu mbekté yalna yalla yokula deugereul yalla geuna barkel xam xam bi di geureum baye al hadji cerno ndjay bu baakha baax alhadji mamadou baye alhadji pap waye cherif di am mbekté lol ndax xam xam bi rafetna xam xam bi selna da nuy ñaan fi ci télévision Futur Media rawati na ci émission bi di quartier général bu ñuy waxtane ëttu këru diiné ji di jël suñu mag ñi kenn par kenn dañuy bëgg borom xam xam ñu tok dañuy bëgg ko xamni amna xam xam waye safna sap ci kër ga ba tax ñu am fit pour wo ko mu ñew waye fofu damay gëreem bu baax suñu directeur Bouba Ndour nga xamni suma ko waxé ni ko dafa jël loolu tek ko ci sama loxo suma ne ko diiw mu valider wa mu valider ndax defena daw la ni baye cierno mi ndax xam nga cherif mahloum munima bu bax ndax binu degeunte man may yakar balamay wax amu fit kenn di ñew fi day nek borom xam xam waye damay laaj wa keur ga wa damay laaj wa keur ga donte ñoo bokku dekk ci es xamna biñu nek ndo ci es xamantebe ak yoy amul xamna boba yit ya nga ca dara ja ti comme ni nga ñu sotalé li rek xamanté bi amul yalla dogal it musuma dégg sa waxtaan musuma ko féké biñu déggenté baye tier mi la wo mo wax ma kaddu go xamni ci yow dafa dalal sama xel mo wo alhadji modou mbob mi am ay boromi xam xam yu mo wo yu dëkk ci ess ñu ni mo bis bu fa togué ngeen yekni borom xam xam ñewna dëgg la ngeen yekni borom xam xam ñewna ngeen yekni njabootu cheikhna cheikh saad bu gep da na ñew biñu jappé bis bi ma wola ne le cherif yow yaay ñew lolu pour ma leralal la ko rek pour nga xamni walu wowo suñu directeur bi da ko jël yëkëti ko tek ko ci suñu loxo kon sa téway bi téwayu boromi xam xam ak ñi bokk kër cheikhna cheikh saad bu kuma ci lamb laaj la yow yaay kan nga wax ma lo xamne dinañ convaincre nama te bi nga ñëwé gis na lu raw sama ñortu lu ma doon xalaat ci yow gis na lu ko raw kon lolou nu ngi la ci geureum bu baakha di ñaan yalla yalla gëna yok xam xam bi mais cherif ben rek xamna ta bi legui 5 di mat 4h di matin jot man li upp sama bop fim tol ni bëgg nga léralal mako moy biñuy door ñew ci cheikh Khadir Djelani radhiyallahu anhu ak ni nga décortiquer digënté cheikhna cheikh Saad bu cheikhou Tidiane ci Abdou Khadir Djelani seen imam lolou muy ñangat bo xamne tay ñun ñepp jangat nañ ci man tay wax nga ci lo xamni jangat na ci waye li tax ñu wax tariqatul khadiriyya bobu dal upp na sama bop tayit bari nañu ma yonne message dal ne bëgg nañu nga léralal ñu lutax tariqatul khadiriyya wa tariqatul khadiriyya wax na la ko sank xamna dang ko déggul xam nga toujours mom tariqatul ilahiyya la am la tuddu sama mag sama gu papa cheikh aya day wax bu rafet xamna du luñu wara wax neena ben tariqa rek mo am ci aslu moy tariqatul qadiriyya neena benen tariqa bo fi gis ru'ya salihala mom lol la wax lolou moy lan moy tariqatul qadiriyya mom dafa am tawatur ba shi rasulillah sallallahu alaihi wasallam ni ko def tawatur yep kenn dula wax ni rasulullah sallallahu alaihi wasallam daf ma feñu yaqawatan wala manaman duñ la ko wax mukk kenen dula wax ni dama teud gis ru'ya salihah gis rasulullah sallallahu alaihi wasallam duñ ko wax mukk ni ñu jëlé hadith yi en considération moy isnad sanad an rawahu an diw bashar rasulullah sallallahu alaihi wasallam tariqa qadir encore non lañ koy joxé mom rek moy tariqa bi nga xamanteni kenn dula wax ni dama gis yaronte sallallahu alaihi wasallam mu jox mako donte lolu ñun wéddi wuñu ko wala daf ma feñu yaqawatan wala manaman jox mako kon tariqatul qadir ya tariqatul ilahiyya la tuddu mais nak toujours waliyu bi doon mu jeddit dañ ko koy askanale mom la wax sank ne tariqatuna mom la cheikh na cheikh talal wax sa'diyatu nisbatan ila cheikh na cheikh sado bi ñun tay mën nga ñu woyé tariqa sa'diyya al qadiriyya lañu mais far'u sa'diyya sa'diyya mu ngi han sa'diyya fofu it banqasa moy fadliyya bok ñoo banqasul kuntiyya ak mukhtariyya bi nga xamantene wa cheikh sidil mukhtaral fa lañu bok très bien kon cadrier bi encore non la toujours waliyu bi nga xam moy doon mu jeddit dañ ko koy askanale nonu rek pour mandarga
mais tariqa bi deugantane mo ngi joge ci yalla subhanahu wa ta'ala ma sha Allah jerejeuf cherif ma sha Allah mais pap dernière question waaw cherif dama bëggone rek bu fekke cheikh saadu abihi amna ay kagn yu mu kagn mama wa khair cherif khasside yi boñ ci mané wax ñaari beuyit ba ñetti beuyit rek ñu barké loko ci yoonent bi sallallahu alayhi wasallam sallallahu alayhi wasallam ci yo xamni rek cheikh saadu abihi moko wax yoonent bi def نذا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم اقليم واخشي موم دو جيخ مي داما شي جير رك بن قصيده بو خامتيني اعجاز لا شيخنا شيخ صاد بو ديف خما اعجاز اعجاز موي لو تا نيب اعجاز موي لو خامتيني داي كاوتيف لا شي كاوتيف كاوتيف لا بوب تا با بار اعجاز بوبو قصيده بي عجوز راي جيخه xam nga lol mo ci gëna graw nana madahtu bi shi'ri sirajan ajuz la'ali yawm al malami afuz nana madahtu tagna bi shi'ri shi sama poesi sirajan ajuz lampe bu magat ba fofu junjula bu doy war xam nga watayru al abyad alladhi taqaddama wujuduhu qabla wujudi adama hamatu khayrul wara nabi lisanuhu imamuna ali wal hasan al husayn qul aynahu bal أذناه عثمان معاذ بن جبل وجيده الزهراء والصديق جناحه والآخر الفاروق وصدره والقلب والبطن غدا أمة خير المرسلين أحمدا طوبى له جمع ورجلاه أتت خديجة عائشة فيما ثبت وصح أن عارفا بذا فقد أمن من عذاب نيران الصمد شيخنا شيخ صاحب موقو بنت أما جبريل دفع موسى الطوب عليه السلام جاكي جاكي إن يا رسول الله منك نعم sallallahu alayhi wa sallam makfuf yunus sallallahu alayhi wa sallam magoma sallallahu alayhi wa sallam jibril ne ko mala mak alayhi wa sallam yunus sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow jibril muniko na muniko bala yalla binde ba pare lan nga ndike gis muniko wax deug yalla bama yalla di dora sak te xama malaika mom bokul ak nit malaika buñ ko sakke tay mu majeur tay xam nga lolou taklifu adama wa hawa wal malak ladal wujudi inda man ilman salak adama ak awa ak malaika ñom bu len yalla sakke ci sans rek ba ñi doon ay majeur mom moy ci lañuy am sen xel am sen conscience am sen faculté ñu togg len jëf taklifu adama wa hawa wal malak ladal wujud inda man ilman salak wal insu bil bulugh bu den ak nit mom il faut nga am 18 ans wala critère yi nga xamantene moy wane majeur nga wal jinnu khulif hal bil wujud hal bil bulugh aw wujud urif jinne nak la borom xam xam ni di wérante ndax ñom bu ñu juddo ci sans rek lañ len di togg jeuf wala dañuy am encore âge bu ñuy mature comme doomu adam légui jibril rasulullah sallallahu alayhi wasallam laj ko nekkon bala yalla ndeké sak comme kéw malaika nga du jaaro ci ay xalé ak jaaro ci lolu yow da ngay exister rek and ak say faculté bala yalla sakke lan nga ndeuk gis mu ne ko bama yalla sakke li mu ndeuk gis na ben vidéo bo xamanteni jouni at day fenk rasulullah sallallahu alayhi wasallam ne ko man ma don vidéo bobu sama leer sallallahu alayhi wasallam lolu tax cheikh cheikh sal bu ne madahtu tagna bi shi'ri shi sama poésie سراج عجوز لامب بو ماغت بوبو لعلي ندخ يوم الملام بيس يوم القيامه افوز مراو دغلو نك شيخنا شيخ صار بلي مو تاغ رسول الله مني فكان الخليل خليلا ولم يماثل بفضل النبي العجوز نانا ابراهيم عليه السلام دا يالا تان نكو با ديف كو خريتام وانت ميلول ني غنيلم دو داب غنيلو رسول الله صلى الله عليه وسلم بيغا خا مو النبي العجوز عجوز فوف مختار لي فيري وكان الكليم كليما حكيم وهو الحبيب وهو العجوز يونت الله موسى دا يالا تان نكو باي واخك موم وانت باتاي يملك رسول الله صلى الله عليه وسلم دخلن وكان الكليم يونت الله موسى نكنا وخال يالا كليما حكيم ديكوي واخك يالا تخرن وهو الحبيب وانت يونت صلى الله عليه وسلم موم موي كي يالا صوب وهو العجوز تا مومو غيس يالا موسى شي وقتان لا يامي غيسول يالا رسول الله صلى الله عليه وسلم مودم دي سكالا كون عجوز دا مالا بو ديمي شي تيري بو نخ مختار الصحاح mom ci vocabulaire la ay téré bobu boko xolé ajous amna 70 maana yo xam ci nek bokul ak moromam muni waruhul ilahi samadi sama bu fekkante yonata allah isa fete na kaw nak ba yalla faf ko ak mu fete kaw asaman bi qalbin tahurin da khol bu lab warihin ajous ak xet bu sel ajous fi tayyib lay fil muni walam yablughanna maratibahu wante ñom ñep dabunu martabay rasulillah sallallahu alaihi wasallam fa kayfa tudahi alajuz alajuz nan la ñuy mëna yamalé wër ak jant ajuz bu ndëk bi wër la benen ajuz bu ci mujjibi di jant
kon li cheikh na cheikh saad bu tag na ko rasulullah sallallahu alaihi wasallam bu fekente ni cheikh na cheikh saad bu fierté am ci bokk bi mu bokk rasulullah sallallahu alaihi wasallam neena waqad kafa min tarabi ان اليكم نسبي وان منكم حسبي فليحسد لما حسب وقد كفى دوينا من طربي سما فيرت من شعب تصاد ان اليكم نسبين سما اوريجين دير مونتي بشي رسول الله صلى الله عليه وسلم وان منكم حسبي وانت سما ريليجيون شي ريليجيون رسول الله صلى الله عليه وسلم لا جاب فليحسد لما حسب كوماي نينا ما نيشي شي لولو بو فكانتني دا غاي نييو شي ndiakare bi cheikh na cheikh saad bu am baña fekante ak rasulullah sallallahu alaihi wasallam lolou cheikh na cheikh saad bu joy nako ci wax nako neena qad vatani ya hasrati wa lahabi wa adrati nabi dar al hijrati muhammad khair al ma'ad neena qad vatani rawna mom yon sallallahu ya hasrati ma tard wa lahabi ma am ndiakare wa adrati ma yemu ñu ni ko kan mo la raw mu ni nabi dar al hijrati khala rasulullah sallallahu mi nga xamanteni mo don sangu madinatul munawwara muhammad khair al ma'ad sallallahu alaihi wasallam bu fekanteni jagle yi yalla defal rasulullah sallallahu alaihi wasallam cheikh na cheikh saad bu waxna cheikh na cheikh saad bu neena 10 mbir mu ngi ni kudul mamam rasulullah sallallahu alaihi wasallam amuko ñu ko cheikh na cheikh saad bu dan la mu ni khussa nabiyuna bi 10 khisal yalla jagle na rasulullah sallallahu alaihi wasallam fukki jagle lam yahtalim qat khola fukki mbir ngi kudul rasulullah sallallahu alaihi wasallam amuko sallallahu lam yahtalim qat rasulullah sallallahu alaihi wasallam digent gent bi dar gor pour mu majeur du dar rasulullah sallallahu alaihi wasallam wala lahu dhilal yunus sallallahu alaihi wasallam amul ker amul ker nak بول كو اتش تظله غمامه في الحر معنى لا من قبل القدر خما تظله غمامه في الحر خمغا موم بوي دوخ شي نير بوي دوخ شي ناج نير كوي تيم ديكو كرام ديكو كرال لي بول كو ميم جويتو نكو بن گليم بو خامي دنج كو دوري يار سيدنا بو دي نلاو خول باغي ييو ماكو ناو كومو اندال فيتال كاو دگال نا ووتم بو شير معلوم واي موم مسنا اندك سابايا سين دوخ يا جيخ شي الله يا ندخ ما والون شي بارام يا لا غايا نالون بني دور واخ لوني موما دكال نيو dox loy la fagn di fulu new yod ko lal wagn du ko biw tankam du fen ci mudul ci deur deug du ko jam fel du ko lal dey tib ñam ñam boy sabal dojey nuyu khairu rijal bu ko nekkal wurus far bu neena taw mu dal di taw di yegle mbir yu wara xew mala yi min ko duñ ko daw am lonay domit ñu jasir delona jant ñaari yon deggal na gaayu gumba won gis lona yit gaayu taxon lu mu sa wax faye ko bor sallallahu alaihi wasallam kon lolo tax mom fekk ci sa bu serif nga nek nekhna jeureuf serif yamal fofu serif lama jele conférence ba bari wul te buma la topé jeureuf serif lepp dina ñew serif jeureuf man ma la wara jox jeureuf serif man cheikh ma cheikh saad mu ni khussa nabiyuna bi 10 khisal lam yaqtalu khatun wala lahu zilal yarantu salasam du gent bi dar gor te yarantu salasam amul ker والارض ما يخرج منه دم دني بو يدم وانك مام رسول الله صلى الله عليه وسلم لموي генي سوف سي موكاي مد تا كين دوتو كو تيغاتي بت كلاد باب حقا انهم تني مام رسول الله صلى الله عليه وسلم وين داكو اورمال با دو تاكسي كاوم تي شيخ تي لولو دا فا ام مانا باسكو شيخ ما شيخ سعد بو نين صدود عن زاره الحياه عجز عن سائر الهدات ددو دي رسول الله صلى الله عليه وسلم ددو ادنا موتاخ وين دو تاكسي كاوم باسكو وين ولا صاح داكاي خاسي موم وين لا فا تاك مو mu toy ci lolo tax weñ du ko dal parce que rasulullah sallallahu alaihi wasallam bugul dara ci aduna ci anta fadu neena sududu deddu bi mu deddu ansaratul hayat ci banexu aduna aisha sa'anu sa'iru hudati te na kep ku deg ma wala du may ruju min hotem deni qasas babu haqqan anhum mabdani man khalfuhu yara kama yara amam cheikh ma cheikh sa'd bu neena rasulullah sallallahu alaihi wasallam bu toge ni mu gise kanamam non lay gise ginaaw yara kama yara amam tanamu ayna wa khalbu la yana rasulullah sallallahu alaihi wasallam nelaw beut yaay nelaw wante xol bi du nelaw mom rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam yata sababul matr wa sabi wulidal mahtuna ila yatabi yaron sallallahu alaihi wasallam obali bi dal kuy nelaw yaron sallallahu alaihi wasallam du obali ci bobu moy jurom ñaarel bi tarifa tarifa ba xam ngeen yonen berkel fas wala gilem bu mu ci war mbangani mbam day dal du ngax du jema mem du teb du wek du nefar tarifa cheikh ma cheikh saad bu neena bayima bu meuna don bu rabbe wala ken tagatuko wala muy wexe wala muy matte heure bu ko rasulullah sallallahu alaihi wasallam degmale mu melni luñu tagat mu melni lu lewet duniyat tarifo gani tarifo ma xam ngeen yonen tarifu dawab hina yarkabu tati ilay sanatan la tarabu cheikh ma cheikh saad bu neena
yonentou sallallahu alayhi wasallam bayima lumu rabbe rabbe bu ko rasoul allah sallallahu alayhi wasallam degmale pour jeufandikoko da na nem ne tek dal and ak yar ba rasoul allah sallallahu alayhi wasallam jeufandikoko ci fi ak rasoul allah sallallahu alayhi wasallam mung ko weur bayima bi bu safé saw du saw bu safé neféré du neféré ndax hormal rasoul allah sallallahu alayhi wasallam neena sama sama neena sama ay dara sama neena sama sama neena sama tarifa wo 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 tarifa wo ma xam ngeen yonen desan ay dara desan inna me rasul samam ne mam yanen ye tarifo ba kham yen yanen bezan aw khexlen khexlen dama sonorul kuy may bara khexlen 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 awul problem khexlen yo sama mo brier mane moy nabi rahmati bay cheikh tarifo yo ma xam ngeen yane khexlen ke show you drabil khabar khotolen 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 wala li shitu fi al khalq yantaziru sama maju bok yalla ha gaj tarifo tarifo ba xam ngeen yone tarifo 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 muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam tarifo ساتي إلي صلاة لا ترغب شريف من سمام نينا تعرفو ما خم جريو سمام نينا إني خيخ لين ورسول راي سيدنا وبنتا شرع عن المال والولد دقلا أي واجاج تعرفو hubul hawalay di dafa neex ya bax ma bezan afa ila nafsi min layla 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 wadaratwa waaw wala tuharibu jumdun wala dad wa kayfa la wa huwa khayru khalqata tabattar atra rabbul wara ma lam yanal akhad lum wa خطولين المخارف من نور التجلي سمام لا يلا مايل مايل كين دغلا المخارف من نور التجلي سمام لا يلا جغلل مو جغلل كين من المخارف من نور التجلي اي واجا تعرفو تعرفو با دوم شام محمد فضل جاك مامل نانا وخير بي تعرفو دوا ابو خينا يرغب ومسان دي ورداب موي مبا فاس مباغل مبالو مانا دون لوله دو ديم الو مبا سو فيك يونت يالله محمد واتيو مالا ياغا اندو نان جلوسو جليلين ديرين تبي يا الو جلوسو جلسا تعرفو مبا خام ديرين سمام نتالا ما جزاب عن خسير يا سنسيار والمدد فانصر إلى الشمس رداد لدواتها والبدر سوخا والبدر سوخا وأشجار لو سجلوا أي وجاج تعرفوا ما جاتي فاتم باي أكما جاتي نمبك بري daw ngone jere ngone borom xayno te cheikh te jalaw waw waw ma jande ba di may ma jande mi ngere ay ma fatou sek cheikh te jalaw fet na kaw
beku ko deg di ko naw sa do la sol yow de jalam leram ya jolli ma ey sa do la se xal yow de jalam luy dar bu ñuul da ya ci raw sama ya jolli nañ talaw pour wal yo man ma la naw manjari manjat bat may manjat mit mirik manjat kam daw ne jerengu ne borom xey no dekkal bay lo jay ci bu ngeen wal yo wal yo xere jalaw sek Kurwaliyo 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 Hamdan li baye sin nabi al-mustafa khairun nabi dhulwala wal ikhtiba Suma salata rabbana latif ala nabi sin nasab al-sharif Wa ba'du fahlam ana khair al-muhtana min ba'da kitab al-hadi nasab al-umam Cheikh Ndaye Diallo neena li anawo ansabu li dinani wesra khusudur lil iman buba mayna ma khalis tarifo Cheikh Ndaye yone def ko galaj min talama kafarat koko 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 def ko tire bo chokhlo min talama kafarat كم حمّن سلي بخدا بلا جسد لو صفات كما لكليا ولو أصنع مقام شرّا من شر مدد علم وعلم وصبر سنا وخلاق شيخ دموي لا يا دافور سمع سان جوك di dekkal new ya sheikh nale wo wali ya ngorabe ay way suma sane jog di dekkal new ya sheikh nale wo amune wali ya ngorabe ba muy dekkal may lo jay bu mu wo sheikh sadu le wo dama bëgg ngeen jog magal sheikh sadu le bi sheikh sadu magalene cheikh sadou labi cheikh sadou lay wo ay le nuwa sadou ñew le nuwa sadou ñew le nuwa sadou ñew le nuwa sadou ñew le nuwa sadou ay wa sha na cheikh sadou mo gane ya ana barami ñaar yoon sha na cheikh sadou mo yepp yoon ba ci romion ba ñen fukki yoon neewajum no wali yo no morante bilay ay way suma sa na jo di dekkal ne cheikh na lay wo wali yo no lay lay la la wilaya da for ay way wilaya da for wax len wilaya da for ay way wilaya da for suma sane jog di dekkal ne ya sheikh na lay wa wali ya rabbe wa wa suma sane jog di dekkal ne ya sheikh na lay wa lay sa wali ya rabbe ha ba muy dekkal may lo jay bu mu wa sheikh sadou lay wa ñi mu wax len sheikh sadou lay wa sheikh sadou Cheikh Sadou Boulay wo Cheikh Sadou Boulay wo Wajal tarikh ya ko may digal haram Cheikh Sadou Boulay wo Tokta bi hajat sa'ir al anam Cheikh Sadou Boulay wo Cheikh Sadou ko ko wo mu yo la Cheikh Sadou Boulay wo Ye khadir ko ji am a jo koy wo Cheikh Sadou Boulay wo Oh Cheikh Sadou Boulay Shana Shah Sadamu Yetiyon Ana Barami Shana Shah Sadamu Yetiyon Ana Barami Yetiyon Bajuro Miyon Banyen Fukiyon Neobajabda Wali Yungurabe Hewa Yisumu Sanayuk
سائر الأنام شيخ سعد مولاي شيخ شيخ سعد بقوم وميولا شيخ سعد مولاي مامي شريف محمد من دومي شيبة شيخ سعد مولاي مامي شيخ محمد فانل دومي الولي شيخ سعد مولاي مامي شيخ البحيدة دومي سعد بوشيبي شيخ الخطوب دوم الوالي شيخ سعد مولاي مامي شيخ مفو دوم سيدي بويا شيخ سعد مولاي مامي شيخ مفو برام النزار شيخ سعد مولاي مامي شيخ بيا شيخ بيا با شيخ سعد مولاي مامي الولي ما نجاي شيخ محمد المعلوم اي درا شيخ سعد مولاي خم خم بالرفت نتلرنا لو شيخ سعد مولاي اي درا خم خم بالرفت نتلرنا لو شيخ سعد مولاي اي درا خم خم بالرفت نتلرنا لو شيخ سعد مولاي مامي شيخ بدخل بدخل المبين شيخ سعد مولاي اي بدخل المبين انا ولد والد مامي شيخ انا ولد والد مامي شيخ يا با لو فكرت انه ما كان الشيخ يا با سيد لو فكرت انه ما كان الشيخ يا با خليفه الشيخ سعد النبي شيخ يا با مامي شيخ سعد بمباري با مامي شيخ نعمة دومي شيخ طلاني شيخ سعد مولاي واخلينا شيخ سعد مولاي جاي للنوار جاي للنوار جاي للنوار جاي للنوار واو شيخ سعد مولاي سابو قدي قرال لنو جم شيخ دم بور سنجاي سابو قدي قرال لنو جم شيخ دم بور سنجاي كوبا كوبا كنا كوبا نما جو مملا سما يرمين نايسان سادو الأبي غاي ديك جيني موسى تي يالا مريم مريم جيرجف شيخ مودو مبوب لي امول بكار يوم ما نغلي خار صبا غرام مبوب لا يكتي واتيكو داما فخس رك في بكار امو في ياغ ماي خول خولو الله بابا شيخ نيغا ووغي سا غرام مبوب مي مبار مي mbar ñi liñu mbar moma yëngal cheikh modou mboub nak c'est pas pour rien sénégal yépp fonk ko man ma bok ci ay fansam depuis très longtemps ñu bëgg ko lol jabotu cheikh cheikh sad bu fonk ko bo duggé ci etoup cheikh de tielaw sek bo démé amérique mam fatou sek ma nga fa seut la ci gaynde ngouran mom mi cheikh modou mboub daf leen di bëggal di ñu bëggal motax tay bëgguñ sax émission bi jeex mais bon il faut que ñu jëm tagoto rek puisqu'il est 4h17 du matin gërëm shérif bu baax defena jangatu tay bi cheikh thiamna ndjay lañu koy jox aladji la ca makk cheikh la ca nimzat kilifa le fi ci télévision futur média ñu gërëm le shérif xamna buñu tagoto wé cheikh modou moy tejat rek ñu am luñu xëddé fexël ci suñu xol ñu bayila nga jébal ñu kaddu yu mujju yi shérif jërëjëf cheikh Fall cheikh ñu ngi leen di nuyu bu baaxa baaxa baax di leen sant di leen gërëm di am bëkti bu reey reey ak fierté bu reey ci invitation bi ngeen ma invité wax dëgg yàlla it ma fekk fi ay nit yu baax nekk fi ay fekk fi ay nit yu yaatu yu bëgg doomu aadama ca nag nii mooy Sénégal nii lañ ko xamee depuis jamono yu jiitu ya ba tey xam nga Sénégal dañoo am sens parce que nitu yàlla yu fi nekk yëpp doy nañu mais bu cheikh na cheikh sad bu wamé tay bu yalla wamé tay cheikh na cheikh sad bu andi wat ko ci sénégal moy sénégal wallahi amna ñu chance bu reey reey amna ñu chance effectivement te yalla bëgg na leen ci sénégal ñu bax lañu cheikh cheikh abdou sama wayju daf ko doon wax né na sénégal ñu bax lañu te it lolu moy lay am te ñun ñi it wallahi al azim karim fi moy suñu rew ci yamalé wuñu ko ak dara
fi lañu juddo fi lañu yaro yaro fi lañu magge te yamalu ñu ko ak dara parce que hubbul watan min al iman rasulullah sallallahu alaihi wasallam neena bëgg sa rew ci gëm yalla la bok fi lañu investir suñu alal amuñu benen patrie jamono ba événement yi éclaté sama wayjur cheikh na cheikh abdou aziz fi la tok bir senegal ak njabotam wa ko cheikh na cheikh sa bu bari yamalé wuñu senegal ak dara kon ñun nous sommes des sénégalais beut bobu it nañu ko ñun ñep xolé deug la jëm yalla mo koy def mën nga xéss mën nga mel nenen wante wallahi alazim karim ay sénégalais lañu ci sénégal yamalé wuñu ko ak dara parce que xam nga idha kunta fi ardin yudhilluka alaha wa lam taku za'izin biha fataghrabi fa inna rasulallahi lam yastaqim lahu bimakkah halun fastaqama bi yathrib gis nga mbiru dekk yegel ak orma ak teranga mokoy fondé parce que wolof ndjay sax daf koy wax ko teral teural ko ko toro xal tokhal ko deug la wakar cheikh na cheikh saad bu fi moy sen rew fi moy sen dekk ndax fi lañ len joxe orma fi lañ len yegge fi lañ lay magalé te lolou firnde bi bokk delu ci rasulullah sallallahu alaihi wasallam xama makala juddu fala yaro fala magge wante terawul medina ñoko mujjé parce que fa lañ ko teralé fa lañ ko ormalé fa lañ ko magalé ba mune ansar al mahya mahyakum wal mamatu mamatukum kon ñu ngi sante wa senegal di len gëreum di la sante tank yow surtout particulièrement yow cheikh pap cheikh wallahi nit bu bax nga té toujours da ngay rétam té cheikh na cheikh saad bu loolu la wax ni mandar gi nitu yalla sax néna du kuy fas kanamam ñu ne ko bindel mu ne alamatul wali sakha'un nafsi wa 'ilmun aghna 'an 'ulumil unsi wa jarayanul hubbi fil qulubi ka jarayanil ma'i fil unbubi néna mandar gay nitu yalla moy nit buy rër nit bo xamanteni talaqatul wajhi lil anami qatibatan moy ko xamanteni kanamam day ubeku té loolu ya ci tek tank cadeau bobu wala prix bobu buñ ko don joxe ci senegal wallahi ya ko mom ñu ngi lay sante ñu ngi lay gëreem ñu ngi lay ñaanal yalla di sante cheikh garmi sama papa tierno soxna yi oustaz ñom ñep ñu leen sante leen gëreum di leen wax ni kër gi à partir d'aujourd'hui def nañ ko suñu kër inshallah ci à partir d'aujourd'hui fi lañu farta fi lañu bok machallah bëgg na yeen ngeen bolé ma seen bok inshallah assalamu alaykum wa rahmatullahi ci ga bok jërëjëf cherif kontan nañu lool doyalu ñu nak ben yoon ci waxtaan wi ak yow waye sante rek biñu amé ay borom xam xam yu melni yow ci réew mi nga xam ni pédagogie bi toujours dañ ci insister am ngeen ko oustaz papa an mu ngi commentaire sank ci choix wu invité yi duñu wax mukk sans pour autant ñu am ay ndigal yu joggé ci kilifa yi surtout borom xam xam yu melni yow kon ñu ngi lay gëreum bu baax Rose Ndiaye seut la ci Cheikh Déthialaw xamna ni fa mu nek bekna di ndokel itam sunu badjan soxna Fabintou Ndiaye moy sikar yu neex yoyu xamna mom itam il faut mu ñew ci carte générale bi xamna ni Fabinta suma badjan fa mu nek bekna ñuy koy ndokel bu baax njabotu cheikh abdourahmane fall tilala itam ñu ngi wadjal goudip mam cheikh ibrahima fall fan yi bu koor gi defé 20 jours filek suba itam na len décortiquer le programme bobule ñu ngi ndokel khalifam abdou aziz ak jabotam yep ma ragne ci suma rak di suma kharit khadi fall tilala ak kep ku bok ci jabotu cheikh abdourahmane fall tilala Soukaina Fall ak suma papa Lamine Fay ñom ñaar ñep ñu ngi leen di ziar ndax ñom itam dañuy couplé di nuit blanche guddigu jot ba fajar ci quartier général Moustapha Rasoul itam ñu ngi koy bëggal bu baax ma fatali ni invité ci walu diiné ji ak borom xam xam yi amna staff bu koy lijeenti ci production bu télévision Future Média ba ci ñi ñew di sikarsi ci plateau quartier général Cheikh Tierno Ndiaye wala pa Tier nonu lako xalé di wowe fi ci télé bi la tangay tagato ban jangat rek très rapidement ngay def ci jotaayu tay bi bab bala may ñew ci jangat bi ma am dal moy ludul yalla yalla ko gën ludul diine l'islam la gën ndax mom yalla ko mom waxnako waye dafa am ñu mu bokal cheikh na doomu cheikh talib yo mu cheikh na tofeli mu cheikh talib mu cheikh na cheikh saad mu cheikh na borom khayma ba cheikh na nene contane ci yow cheikh mohamed fadil mi denc yi jemi nga bokal muda mu cheikh saaya mu cheikh maaf mu cheikh na cheikh saad ngumba nena contane ci yow sumay wax ñi xamne umu fadili mi nga xamni yena bok cheikh abdullah aziz ne beug na ci yow deug la ndey saw ni beug na ci yow ndax sa doomu baay la sa papa ko jur umma ba yep nenañ beug nañu ci yow waye garmi da nga don lacc fu mu jange
ñi gennu ñu seen ëttu bay seen baye len sol da nga jaxlé di mbay seen baye len sol shérif shérif jouetna jouetna ay dara jouetna ay dara waaw shérif jouetna ay dara waaw shérif jouetna jouetna ay dara man suba wayjur la ndax wayjuru sama ay rak la waaw néna contane na tay ci émission waaw jouetna mom contane na cheybani bu mbour néna mu ngi tok mok ñom cheikh as gay jo sabas suno bas ñun ñep néna contane cheikh mahfou cheikh borom ansar ansar mom bekna néna and nak mbekté mu reuy khadijatu suma dom la mais domu bahi de wul chibi la jimbo lañ koy wax néna mom dafa daanu joyna ba xam cheikh abdourahmane bu daru ndar bu daru ndongunu bu da bu daru ndar do cheikh sidi buya ak khalifa bi cheikhna aydara cheikhna aydara mu cheikh abdourahmane mu cheikh khalifa mu cheikhna cheikh saad te dañu am technicien bu joge tiad waaw ñukoy tuddé tok mu serigne fallu waaw mom mu ngi gëreem bu baax cheikh beya sank ba tay mu ngi insist ndax technicien ñom itam ñun ni togué di gëreem suñuy serigne nak suñuy sant ak suñuy xarit ñu bañu am seen ay serigne ya xolal ay ay de job setu cheikh deccalo ak cheikh matar job mu cheikhna cheikh saad ma nga ci italie neena begna ci yow magget ndjay setu cheikh deccalo ni ndjayamay mam cheikh deccalo tay ndax moy khalifa mam cheikh deccalo mom la mam cheikh deccalo won mamam cheikh massamba budul won man dew ci sama lepp dang ko cede ti dang ko netali euleuk mu dund 140 ans muy magget ndjay mu xadi sek mu cheikh aline mu cheikh momodou mu cheikh deccalo loy tagotowe patien lo rek nga beug waw ñaan rew mi yalla doli fi jam allahumma amin yen ken mun len fay isa way buuba mi nga xamni mom lañu tegg li ci loxom abuba joxuñu lako mu nil de dedet nilul de dedet moy suñu sadio mané way mo raw sadio mané moy sadio mané de buuba néna ko ñaan suñu borom jappalé la ya kipp ko bokkal baye iliman ak adja nday sox néna ko kérok néna ko kérok waxuma sax ñun ñi fi liggéey mais yenen télé sax war nañ la fay droit d'auteur oui dafa mais kilifa xam ko tudul kilifa yow pap kilifa tudul kilifa pap laaj mako mais pas cher loy teje non kilifa tudul kilifa mais loy tagoto do ma laaj numu tudd kay fajj gena contane nañ buuba xolal nimu wacce bopam masse personnel bi yeb soufel bopam baye ñep ñu yeko ci kaw te yalla neena ku soufel sa bop malikati ca kaw ma sha Allah yalla yalla doli jam ci ñun ni ak rew mi yeb ak askanu rew mi sunu koor yalla bu mu nil amin amin sunu xif yalla bu mu nil amin patie sunu mar yalla bu mu nil amin patie pap bal len ma ak bal nañ la kep ko xamni amel nal ak togn nal ma ngi lay jigu mais boko ci ne di nga amel ak waye dial pap bal na ñep rek amelat ñu ak bal na ñep yann nañ yalla bolé jéggé amin diourmat sayidina ba vendredi grand théâtre ba vendredi festival salam ba vendredi ma ngi yow festival salam ma fay jitu grand théâtre vendredi bu rasulullah sallallahu alaihi wasallam kon ñu ci wo ma ndax tu sayidina muhammad sallallahu alaihi wasallam yeb tay wax dal jam bay mam cheikh amadou bamba ne doyul ci kaw souf doyul ci bir souf doyul buñu dekké yalla nañ yalla teunk ci jammam allahumma amin teunk ñu ci ay léram amin iyak fi dunya wal akhir bi hurmat sayidina muhammad sallallahu alaihi wasallam kon ba vendredi inshallah ci festival salam elass man mbay garmi tagato bi lan lay doon ak jangat bi ci jotay bu exceptionnel bi ak cherif mi nga xamé ni ma sha Allah xam xam la fessé del xana di ndoké rek bay cheikh ki nga xamné maam yépp nga ngourane pey di cheikh modou mbou mu bax mi tok ato nga ngourane pey mama nga ngourane pey sando nga ngourane pey galé mambay jojo feuri ma ca ñaaxa dekk na di amadou mbay gan kon yow la bokal waaw ki may ki sama jarba dakal la galé la waaw galé mambay jojo feuri ma ca ñaaxar la ci yasi lu ko jur limi mbar du mbaru geer dedet fekke wuko bay cheikh ndollem du ndollim geer dako don nit nak ah buñu tuddé buñu yémé ci cheikh bu ko meñni rek doyna yalla yalla guddal safar allahumma amin cheikh bignu di sakku nak sa ñaan
parce que fi nga dugg ak fi nga genn nu deggu nga del lol yep yalla sa borom Cherif Kay lolou ko amul ñaan amulo sa mam ñaanal nañu ñaanal nga kër bi waye bëgg na nga ñaanal te ñaanal kër gi yalla mëna sam yalla yalla samal lo amin amin tay dal kuy julli dal tay bekk lolou rek lay tejje bay cheikh di ñaan ñep jamm salam Cherif Boubacar Aïdara al khairi nga xamni at bu jot buñ dé clôturer quartier général moy ñew and ak ñun mom néna bekk na Boubacar nak xam nga Babacar Baye Cheikh da fay nek borom xam xam bu am mana machallah ba paré nek ko yalla bax ba paré nak bëgg lolu tubarkal képp ko xamni kilé da nga nek ci kër gi sama sama sang la sama mak la sama papa la ah mais xam nga Baye Cheikh réew mi kin mënu ko séddo bax rek am solo wallahi mbay luway def té baxul rek yaang ci erreur luway def té baxulo rek yaang ci erreur moto fokk ñu ndokkel président Youssou Ndour ñaanal ko jam li mu def ni ci réew mi bañu deugmal festival ya salam fimu jaar ak gaay ba gaay tubarkal ku ci nek am bag mo xamni mi bo de dox da ngay melne vedette amna cieur bo xamni bi ci mom la joge barke yonenti bi amu du may garbi bari xaduma tax ngeen ko su dede yu dembi fi la nu fek suñu genné archive bi rek ma won la yu dembi fi sori wul kenn du mom dila yoy sax jaru ko mbay bay cheikh do joxe na la kat diga ñu amel amel akk diga ñu amel akk ah duma la wax suba gudi jey li nga ñew wa waxal kañ la moma mak ha moma mak deug ñong koy defé pikine talibu mak cheikh matat diop ci cheikh gibi diop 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 ban date la le 16 inchallah 16 bi gudi gi nga cheikh abdou qadir gané adina la moma mak yawit lolu événement la nako may cheikh nga bal ma nak mamadou mansour wona ma sank dama ko fatte elage mansour mbay ñaanu bayam bi le 17 la djel lepp jox ko soxna bali amad mbay mawdo momadou mbay mawdo do xert djel marraine bi jox ko djoutou ndelawade samoulim djey ma ci segu djel parrain bi jox ko racine si te momadou mansour ko xewle tek na ci tankam wallahi deug te dula laaj dara koku nak bu xewle ñun ñepp war nañ ko fekki lola yalla ñu tabakku ñu bay cheikh amin di ndokel itam cherif alwalimane ndjay mom dañu koy bégué fu ñu tollu ñu ngi koy ziar diko ndokel ak jabota bi yep oustad papane jangat bi ak tagato bi lan lay don tay ah jangat bi rek moy alhadj pap yakarna rew mi ñep beg nañu l'islam bi beg nañu tariqatul khadiriyya yakarna ñep beg nañu tay ndax li fi soti ko way geureum ñep rek alhadj pap mom dal bu suba ak yam inshallah soxna yuma aisha ba mi ñi solal mom contane na beg na yana yalla fay ko jaara création moko ñew el mansour rafet na de bu suba ak jam mais da nga changer doxalin fim ne ni ci jeexitalu emission ci fin temps bi ni pap xëd xëd 30 minutes mo ci dess c'est que man ma dem ci ginnaw ne len wax len oustad si ñu gattal mais bu ngeen gattalé ma jaxlé man li jaxal na ma mais pap ma tagato ma tagato ah ma tagato nga ma tago bëgguma nga tago rek mais pap ba suba ak jam dedet mais kan mo la ñewal étincelle couture pambay mo la ñewal pambay mo ñew li yo pambay mi du nit de nga pap téri dama leena sédélé jox ki 10 jox ki 10 jox ki 10 muy 30 jours ku ne 10 gram bubu mais yi nak pambay la pambay étincelle mais nak mout fall ya xew de mo fi genn li xalé nan dom day ragalo de ragaluma lolou pa fond vert nga lal de pare nga pare na azan tagoto mi alhadj pap waw mi alhadj pap geureum serif nak ndax ties du fi trawati na tok ba fajar diko geureum bu baakha baakha mamam jar nako waw ki li muñu jox tay xol yep sedna waye man tamit sagal nama ndax bima directeur bu bene oustad kuy ñew maniko serif maaloum moy ñew kon tay man mi ma am ndam tay man mi ma sagu amati nga ndam amat jerejef jam lay amati nga ndam kon serif ñu ngi lay gëreum bu baax haydara ñu ngi lay bëggé ñun yeen rek la ñu am ci haydara seen maam lañu yaakar adina ak alakhira te yeen yeenay deret rasulullah sallallahu alaihi wasallam te seen maam ku ni bëgg na seen maam tutal leen moy bëggul seen maam yeen dañ leen di wara xormal yëkëti leen di wax seeni der lu baax buñu dajé ak yeen luñu yor jox leen
yeen lañu yaakar adina ak alakhirah yeen ay alu bayt rasul yeen lañuy jital ba nopi dor ci te kuma meuna doon kon yalla na yalla fayla ak surafaaw yi na ci rew mi yeb cheikh saad bu luga mi ngi lay nuyu cheikh saad bu haydar bu luga ak bu mbacke ñom ñep ñu ngi lay ndokel bax ak sirif mohammed lamine aydara alaj bab hasan jerejeuf alhadji baye cheikh oustaz hassan sek jerejeuf alhadji baye cheikh yalla yalla yagal sa taxaway geureum niñ bokulan bokulon plateau bi geureum cherif wax fi ben yobante rek cheikh ndaga samb mom mu ngi yof ndengañ moy nuyu serignam cheikh mohammed limam uldu je haydara ak mbollem daire qadire yi nek yof yeb jital ci cheikh babakar mbeng bi cheikh jabel mbeng cheikh youssoufa fall ak cheikh abdullah ndoy ak soxna nyanga samb fi ci ngor di talibe sidi buye war kuñ wax aline badara kebe ñu koy nuy bu baax momitam di talib cheikh al khalifa ëlëg ak jamm inshallah ñu and ci waré fo ramadan oustaz mortam seyda fat bintou job guddi ñu ñëwaat inshallah quartier général alhadji modou cheikh ndaga samb neena bul dem mukk nimzat te gisew leen inshallah yalla yalla yagal seen taxaway inshallah tamay ñepp jamm ak luñu ndog ak luñu xëdde ñaanal ko directeur bouba ndour yalla guddal fanam ak ñi ñuy sétane ñepp ba ëlëg ak jamm inshallah inshallah adja ndey sekk ci keur massar madame saxo ma ngi koy ziar sama mag la jerejeuf baye cheikh mu ngok jerejeuf oustaz hassan cheikh modou kaddu ci tant tant rek ak yeureum di wax nak ne subhanahu rabbi ci quran di ñaanal alhadji cheikh mokhtar sek xarifa mam cheikh day cialaw sek li lepp mom la sek mal ñu koy ñaanal yalla guddu fan gu and ak wër barke mamum cheikh day cialaw amin ak njabotu cheikh day cialaw yépp nak ñom ñepp ak suivre mam fatou etats-unis sa xarit fifi ñom ak nak ko xamne sama sédolo muy nafisatu fay mom asbiram fay nafisatu neena jëm na dugg ba sonu ci serveur bi yone na ma sax vocal bu warone mi ngi ci serveur bi way duggul waye nak lepp rek mat na fay biram jaxé wa boutique keur cheikh na ak cheikh wa keur cheikh diakha cissé wa ñom babakar mari diakha babs design ñom contane nañu jerejeuf contane nañu lol ñu ngi insister ci teranga buñu la defal di bek tay ci sa taxaway ci quartier général bi jerejeuf pap di sante sama yaay bu baxna sama yaay ma ngi koy ñaanal yalla mu gudd fan lol te and ak wer di sante sama papa di ko ñaanal yalla momit yalla na fi yag te wer amin amin di wax ne nak insha allah les anciens de la SICAP nga xamne sen partenaire lañ yeen at mu jot mawo di len couvrir ñi ngi len di waxat sen bismillah 24 inshallah inshallah le 16 aussi adja umbi ndjay ci docteur yi fele ci norfoir yoy yeb makoy taxawé bu soobé yalla inshallah pap buma limé damay djum sant na ñep gërem na ñep allahumma salli ala sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam ngok ñu ngi lay gërem bu baax maman so de jaxaté depuis cité ndey mari merci yassine merci mado mamadou ndjay ñu ngi lay gërem bu baax merci bi jusi merci à toi demain à demain d'accord ok sophie kon à demain merci kon da ngeen may pont kon ni ci fin bi amul problème ma baye cheikh modou nga mosol ñu rek luñu xëdde n'est-ce pas lolou mënu ci ñak gërëm équipe bi yëpp Koulim Djoum on va se retrouver tout à l'heure on découvre l'affiche de demain prochain quartier général bi ñu découvrir affiche bi très rapidement honorable député Mame Diara Fam moy nek suñu gan ëlëk dinañ ci andondo ak yeen ci télévision Future Media bon appétit si vous êtes à table pour xëdd bi li dess nak ci soukuru koor yi xamna ci kanam ou demain à partir de 22h ci lañuy tambali wat diko sédélé ñu gëreum partenaire yépp Koulim Djoum bay lé nak Cheikh Modou Boub mo am lu mu ñu bégalé ñu xëddé ko tay sama jigéen Adja Dior Diagne maître Dior Diagne Adja Yassine Doucré khadim ñom ñëpp ñi ngi leen di ñaanal yalla yo yalla len yalla gëna katanal lutfan bi ukrama mil inaya amin way fala da dorane izana jinaya amin wax len sometu wasilatul maqasini amin way nima khawadu ma aj khairil majid amin asuma salatu wa salamu ayda wax len ala rasulika atfidu fayda amin ay wa ale wa sahbi la khalam amin ah ba ugr bana khisu bitamam ya rabana ya rabana ya yalna yalna ngunya ya rabana ya rabana la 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 ya rabana ya wahid
ربنا يا واهب المراد آمين هادي لنا يا ربنا بآخد أزيق لنا يا ربنا دولة Orange. Kyrène, soif de vivre mieux. Candia, le bon goût du lait. Précéa. Vive et fruité. 7-Up, rafraîchis tes repas. Inima Sander, Sen Momel, Dylan Taraout et Dylan York Sassouné, Indilène Farine Farima, avec les Patroli et Passami, Molendon Maïsen Émission, Quartier Général. Beko, Molendon Maïsen Émission, Ramadan Moubarak. TQG. Gam Kadi, bonjour l'appétit. Oumu Express, la qualité en un clic. Touba, Tchakano. Express Cash sur EcoBank Mobile. Conciergerie Voyage. L'écran, Firnem Begel Big Gunnower. Foussanaker, bazar de haute qualité. Dimbali ki nga tane bokku na ci jikko yi ñu rafetlu. Sonatel Orange mu ngi leen di ñaanal Ramadan Mubarak. Salam alaykum wa Senegal. Orange money kalpi bi gënte woor mo leen di ñaanal koru jaam Sonatel Orange mo leen di ñaanal koru jaam Sonatel Orange mi ngi leen di ñaanal ngeen fekke deewen Un ramadan en famille, c'est toujours mieux avec l'eau minérale naturelle Kyrène et la pétillante de Kyrène. Profitez des minéraux nécessaires pour rester hydraté et en forme. L'eau minérale Kyrène vous souhaite un excellent mois de ramadan. Kyrène, soif de vivre mieux. Pureté, générosité, partage. Ngene louer ukor, yangi simé ukandia. Tamoulen tchafkam bousselbi, si entier ou le demi-écrémé, avec la saveur gourmande de ses laits aromatisés, vanille et fraises, si brique ou 500 ml, y gne yom de fondico. Kandia, le bon goût du lait, avec vous pour un bon ramadan. Pour un bon ramadan chez soi, Réoululen Singaneli, un goût comme à la maison, avec Précéa Bissap et Précéa Ananas Gingembre, pour faire le plein de vitamines et d'énergie à chaque logo. Prenez soin de vous. Ramadan Moubarak. Précéa, vive et fruité. 7-Up vous accompagne durant tous vos moments en famille. Pour y être jam avec 7-Up. 7-Up, rafraîchis tes repas. Yew xol jant bi xalat sama njabot sama xol feex ci la wati yam ci ñom nak gëna bekk